barakaatu mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen ziyaare bu baax a baax di leen dalal ci Guyaar TV di leen sant bu baax a baax mel na ni tey di dalal fi kenn di magum taalibe boo xam si yàgg na ci tund bi xam fi lu bëree bëri ñu dalal ko mu laaj ko ci diggante njabootu Serigne Bara Faty Mbodj di ko tàmbalee Serigne Gueye Mbege ak Serigne Abdourahim nga xam moo njëkk a toog gannaaw ba Serigne Gueye Mbege dëddoo ñu moo fi toog mel na ne am na dund naa ñoom dund bu yàgg a yàgg mooy suñu waajur bu suñu nijaay Serigne Baye Bass Kébé dëkk Kébé ndëkk ñu laaj ko rek ñu bàyyi ko mun yow ñu dëkk mun ci laaj. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaare ñeer boolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu wala nga dina gis di ñaan saa borom moo xam tawféex ba li ñuy wax loolu ca gën a yitteel mu doon dëgg sëñ Bara nag mu njabootam waxtaan ci jafewul ndax loo fekkee ci seeni jataay ak seeni toogaay rek loo ca nettali rek wér ndax mu ne leen dégg ci lenn lu baax sëñ Bara Gaye moom mag ma da doon wëlërewu sama baay ci lay tàmbali ndax sama baay nettali na ma ne li mu koy tàggu di dem Saalum Mbàkke mu ne ko na nga def alxuraan muy sa wéttal te kàddu googa sëñ Tuubaa moo ko dikkoon saa baay kàddu bi njëkk a bind ci ko sëñ Tuubaa ànd sama kuréel te boobu moom bindagul dafay wax sëñ Tuubaa ne ko sama doom ñoom ma daam Kébé jébbal naa la ko ak kaamil alxuraan bii mu njëkk a bind boole naa ci rakkam ji ñu wax Bamba Kébé mu wax saa baay ko da nga def alxuraan muy sa wéttal kon wax bu sëñ Tuubaa waxoon la mu dellu ko waxaat kon loolu lëkkale ne ko sëñ Tuubaa ñu bokk waxee mu ne sama rakkam jooju ñu ma tuddee mu ne ko yow na ngaa gàll sa alxuraan te xam sa wéttal ñoom ñëpp ne kenn ku ci lañ la ci sant man sëñ Gueye bàyyi sëñ Gueye xam naa ko nekk naa ko Mbege li ma xamoon ci moom mooy am na dimb bu nekkoon ci biir penc bi buntu jàkk ji bu ñu naanee café ba ndékki ba mu dikk fi a koy delloowaat ci kër ga mooy guddi fa lay añe julli tisbaar julli takkusaan julli gée ba nit ñi tëdd mu doon fay ci biir liggéey ak jaamu yàlla moom amu ca ndel ak maangu ak jàpp bopp loolu la ñu xamoon ci Baye Sëñ Gueye xëy na xam nañ ci lu bari waaye gannaaw dañu bëgg ñu laajte ñu yem foofu ci moom. léegi li ñuy dolli foofu rek Baye Serigne Gueye Mbege moom da nga daan dem Mbege di ko fekk wala da nga daan ñëw Daaru di ko fekk. wala Mbege wala ba daan ñëw Mbege da nga daan am ay fan door a ñëwaat Kébé wala da nga daan ñëw jóge Kébé ñëw Daaru di fi nekk moom. maanaam yoon bi ma njëkk a demee Mbege. sama baay moom ko yónni doom bi ñu wax sëñ Fallou Gueye mu wàcc liggéey. loolu jàpp nga àddu la. yàgg na de ndax moo jiitu 76 moo jiitu 76 nag. keroog ba ma demee dafa ma ne man de dem gi li ma ci métti rek mooy jaamu yàlla yi ma daan toggool te gan ñi tax mënatuma def la ma daan def lépp loolu rek ma ci métti. xoolal boobu gën yàlla. keroog sax mi may tooñ ne ma yow dégg naa fas nga war a ñu mën a ko waaw man yow fas nga war bu sëggee di lekk dama ko dàqal ma ne ko man fasu ma war bu sëggee di lekk dama ko du ma nangu bu sëggee lekk mu ne sama ki jur sa bàyyi de ma saan war fas moom bu sëggee da koy bàyyi rek ba mu siggi wax daal foofu laa ko daan gisuma ko fekk fii man fekk ma jotaayam fii ci Darou Gueye ñu ci jigéen. jërëjëf loolu leer na li mu leeral ci diggante Serigne Gueye Mbege fekk di nga ko daan fekk Mbege nga xam loolu yàgg la ba indi fi misaal yu bëree bëri yoo xam ne Serigne Gueye Mbege wax na ko sax ci diggante ak moom kon loolu am solo kon mel na ñu lay laaj Serigne Abdourahim Gueye Mbege jigéen moom moo toog ci jàmm sa diggante ak Serigne Abdourahim Gueye nu mu meloon ak nu mu meloon ak diggante Thiaré Kébé ak tund wi loolu la ñu bëggoon bàyyi ba da nga leeral si. suñu bëggee moom ñu meloon rek da koo maasale woon xamee woon ak tijaan ak moom lu mas a dégg dem na ca def ko gàttoon lam yi gàttoon tànk lool ci loo xam ne ni aw yoon nekku ca te it fu mu dem day woyefal boppam nekk ca gannaaw donte ñëpp maasa moom jiite moom am na lu dund lu bari ndax yàlla dogal na diiru
li mu nekk fi xalifa ma nekk fi laylatul xadar maa daan di ko jàng ci fonkoon xasaayid ndax maa ngi seet benn bis mu jàng xasaayid laylatul xadar ba mu ñaanal ba nu génn bay toll ci tund wala toll ngir bëgg am ko mu dab di nu woowaay bi may wax boo laajoon alifal ca ña fekke woon ña ma doon aw ca la bokk ak ku ñuy wax Njaga Si ne ca Touba mu dellu si waat xam naa keroog daa daam mu ne ma Mbadou ma ne ko mu ne ma yow mi doon yëkkati xasaayid sëñ bi bay danga maa ñaan kon loolu waaye taalibe ga la muy rëy rëy jaamu yàlla ga ak maanu ga fa ko sëñ Baara Mbàkke tegoo sëñ Baara Fati Mboy tegoo rek la ko teg lool gàtt tànk loolu woyof loolu ragal lool bàkkaar loolu moom xam nañ ko ci loolu moom laylatul xadar bu ne bu mos a am fii naa ko daan jàng loolu ay at la ñu dëkk ci dëkk bii te dañuy bañ a xam nañu loolu mel na ne loolu leer lañ ci sof rek mooy est-ce que sëñ Ibrahima mi fi nekkee daa ngeen ànd di dem ci dëkk yi tund yi wala daa ngeen ànd di dem Touba di yóbbu addiyee wala moom daal na la yebal ci ay barab nga ko fay taxawal di ànd ak njaboot gi est-ce que loolu mën naa am mas naa am loolu moom bu fekkee damay wax li am rek man jooju jamono wax dëgg yàlla loolu mosuma cee sant benn mission ndax boobu gën na maa jëm ci tout tànk te boobu moom wane waaye lu mu fi jëfandikoo rek xam naa ko bëgguñu bokk la itam diggante sëñ Abdourahim ak waa Njaañ ak diggante sëñ Abdourahim ak waa Thiala Kébé ak Kër Daaw Gaye foofu moom benn la ñu woon sa ñëpp du moom li nga xam ne moom tariixa yëpp la dul ñoom la yemale ndax tariixa yi boo leen xoolee jaamu yàlla weesu ko te it képp ku nekk ci jaamu yàlla képp koo xam ne kii yëngu ci jaamu ko yàlla da nga xam ne nga sëñ Tuubaa di doon tund yëpp lii boo demee Thiala bu leen laajee dañ la wax lii soo demee Njaañu Marul boo leen laajee dañ la wax lii ñëpp la yemale dëkk yi yëpp noonu la demee ak daara Jaañ ngeen dëkk yëpp daana gis ñu ñëw jëlee bu tuddee ba yeggal am na néeg ñu ko defaraloon foofu la daan toog kon naan ataay muy déglu ci waxtaan lu bari waaye waxam sax bariwul woon ay wax jërëjëf waaye loolu mooy li Sëñ Tuubaa di wax kullu muridin yuridul muriid li hadratillahi wala yahiida sawaa'un intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahu min aqtaab kon moom loolu la doon dundee loolu la doon dund incha allah kon mel na ne ñooy laaj moom bu daan ñëw Kébé moom fa mu daan dal dala daan woo ngay toog ci wetam wala dala ñëw ba Kébé mu woo la ngeen ànd wala yaa ko daan fekk man maa daan sàkku bu ñëwee Kébé fu mu toog man maay sàkku dikk toog fi wetam te la ma cee jublu mooy ku Sëñ Tuubaa yar wala kala yar Sëñ Tuubaa ko yar jeexital jooju laa daan topp moo tax fu mu nekk man maay dikk toog fi wetam xam naa ni itam ku ma bàyyi woon xel la ndax am na mbir yooyu di su ko wax ci booloo ñëpp di ko dégg yi ñu seqoon di ko lijjanti donc bi ngeen lettre bu bayegal dama ko yër ba mu yàgg mu ne ma yaa ngi koy xoolaat bu fekkee am na ñu ci war a jubbanti ma ne ko kenn koo bindi nii ak nii nii ma yow de mën a wax ak kilifa nga mën a wax ak kilifa nga lettre boobu ci sëñ Ibrahima dañu ko waaye nag am na ci des ci yëf léegi di dal foofu dégg naa fi jàng fi yëkkati xasaayid waaw loolu laylat xadar la wala gàmm la wala màggal suñu baax la laylat xadar rek laa fi mos a jàng waaye kenn mosu ko jàng pour man jamono yi ma ko tàmbalee ba ni nga xamante ne jógee naa fi dem Dakar nit gi sax nekk naa Dakar sax moo mbooj programme yi ngir bëgg mu jógee Dakar ki jàng ci ko waaye yëfee dafa xam ba sotti wu waaw waaye jiiru dem fi ne maa ko jàng ci xilaaf ak sëñ Amdi ba ci xilaaf ak sëñ Cheikh Mbaajo lépp maa ko jàng keneen mosu fay jàng lépp boobu balaa jàng si bi daan génn ñëw ci base wala daan moom day toog day génn ñëpp di ko gis toggee léeg-léeg mu dem ca di leen taxaw loolu moom gis naa ko ba tàyyi sa ñëpp bi day dem ca toggee di leen taxaw waaye day toog it fii sa wet nga di ko gis day jàng muy dégg kon mel na xam naa loolu nga leeral sëñ Abdourahim lu am solo xam naa da nga koy gàttal rek ndax koo xam ne dundam gépp mu jeexal ko ci yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba boo ko bëggee waxtaan ci ay minutes du ci xaj lu ci ne mën koy gàttal rek ngir xam ne waxataay waxtu bi moo si diggante ak Serigne Cheikh moom mooy ñetteelu xalifa Serigne Bara Faty Mbodj sa diggante ak suñu Cheikh nu mu meloon dama dégg sëñ Cheikh moom itam sama xarit la woon loolu laytu xarit gi maa ko daan jàng waaye moom itam day toog ngay jàng muy dégg maa ngi fàttaliku jàng yi mu fi ñëw am na ku jëkkoon di jàng du ma tudd turam ndax it sutura baax na waaye sëñ mu niiru la woolu
ba muy dem sul daal ndax bu masaan dikk seen kër gi yàlla nañ dal ba mu dikkee si tuut sëñ mu niir dellu si ne ma kaay wuyu sëñ Cheikh ma dikk sukk ci kanam naag sëñ mu ne ma jàng yu wér laa bëgg a dégg ma ne ko kii jàng nag mu ne ma dégg naa ko moo tax ma bëgg jàng yu wér soobee yàlla maanaam loola ba mu amee am na ci léegi lu xam ne moom damay jàng ba asamaan set ba fajar jot ba ñu julli fajar ba noppi ñuy tàggoo mu yëkkati keesu suukar bu keesu bekk yooyu jox ma ko ne ma fasal naa la ci suukar bu la jafe ba ma yeggee keroog damaa sol beneen yére daal di jàll dëkk bu ñuy wax Bonjo ci sama benn mag bu góor boo xam ne bii soxnaam dafa amoon gone doomu bàyyi ko waxu njëkk ma di ko waxee xale booba tey mi ngi ak soxna ba am doom keroog indi naa fi ci lay suukar yoo xam ne kenn jox ma jënd ma ko dañ ma ko jox ma xam ne ñaan nga nangu na ñaan nga it nangu gi li ciy tegtal mooy man bu ma xëyee danaa naan café bu ma ñee naan attaay daayira bi itam xanaa bu ma yëgul waaye bu ma ci yëg bu ne suukar war nga suukar café maa koy joxe bu dee ca tool yi bu dee ca réunion ba suukar yi façon suukar bu ne am naa ko fi mu toll képp nii maa ngi day suukar si peñ ci bopp penc naa suukar moom yomb na ma googa ñaan moom nangu nañ sëñ Cheikh Bàcc wér na ma waaw nekkoon itam nag jàmbaar yi liggéey joo xam ne ji itam ak gëmoon sëñ Tuubaa gëm goo xam ne gi ci wàllu taalibe nettali na ma ca ñaari xese moom dañ daan waxtaan bi ci jëkk dafa ma ne sama doom de wéra dina fii tasante sëñ Blaat woo ma ba ma koy jéggi dañu wax dana faatoo bu faat ma jéggi bu sëñ Blaat waaye mu ne ma sëñ Kawe ma ne ko mu ne ba ma dikk wane doon gàttandu moo ci jiitu loolu nettali na ma nettali waat na ma itam ni dem nañu mun dóob sëñ Naas mii booba jamono taxul soxna yi bari ci kër gi lool nee na waaye ñëpp xam nañ ne sëñ Naas man ci tooy ngóobuñ ceeb na nee ba ñu góobee ba liggéey ba yegg nee ma ne kuréel yi sëñ Naas bokk ca kuréel ba ma ne ko jógal mu jóg ma ne ko toogal ci digg nit ñi nee mu toog ci digg nit ñi ma ne ko Naasir mu ne ma ne ko li ma lay defal fii laa la koy defalee mu ami seere da nga am gàllankoor ci wàllu soxna yi ci kër ga waaye fii nga toog may naa la fi soxna soo xam ne lu doon gone ba xamul lu muy nekkee ni te du doon màggati ba tëlee nekk ni loolu nettali na ma ko moom ci la mel dina ko waxal lenn lu mu def kon ci wàllu taalibeem ak gëm yàllaam ak moom xam naa ni moom jàmbaar la ca wala boobu waaye taalibe gi kasaalika naka noonu la tëddee woon loolu xam naa ci moom sëñ Cheikh Bàcc moom itam mu doon jàmbaar gëm yàlla te toppoon ci ñun ndax nekk nañ mi ci yeneen xese waaye di déglu suñu waaye day gudd. kon jaraaf dañ koy gàttal rek. ñu daal sa diggante ak suñu Cheikh est-ce que mas naa jóge fii daaw ñëw Kébé seet si la wala mas naa ñëw Kébé nga fekk ko fa. maanaam moom fu mu mas a fekk rek fu mu mas a nekk rek dama koy fekk. wax dëgg yàlla jóg ngir sama jëmm moom ñëw Kébé moom loolu moom ku mel ne sëñ Naas def na ko. ku mel ne suñu ngir def na ko ak sa bàyyi moom da doon sama xarit moom ba Ndakaaru su ma fa nekk dama daan fekk waaye moom nag moom sëñ Cheikh wax dëgg yàlla jógagul ngir sama jëmm ca dara xewul ca kër waaye fu ma sa nekk man danaa ko fekk. est-ce que moom jamono yi mu fi nekkee moom jamono yi màggal nga fi daan ñëw wala jamono lay dox wala yenn saa daa nga fi ñëw. daanaa fi ñëw yu bokkut ak yooyu fu mu mën a nekk fu ma daje moom ci tund bi bari na waxtaan yu bari mu ma nekk yoo xam ne waxtaanee wu ko sax ci dëkk bi. damay daje fi barab rek ma di ko toog wetam di ko déglu ba mu am ci ay xase yu bari yu mu jëlee ci moom. waaye bu ma masaan ñëw daal dinaa dikki moom fexe ba taatan yoon ci ay waxtaanam. bu ma ko déggee fi barab bi dem fa waaye nag mu jóg ngir mante sama xaw ma bu tudd wala dara loolu moom wax dëgg yàlla muy day wax dëgg amagul woon. kon man foofu la ñuy gàttal suñu Cheikh rek. suñu njëkkante waxtu bi. soo déggee suñu Moustapha Gueye. loolu ko nekkuloon ngir di ko dund. waaye ni mu meloon. ak loolu ci mën a baaxee ak loolu ci mën a leeral ngir taalibe yi mën a gën a doog ak seen taalibe. suñu Moustapha Gueye moom dama koy tënk ci baat bu gàtt boo xam ne man loolu moom laa doon dund ci moom damay wax ni. laxasaay ga nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall da ko takkoon. ba mu ko tekkee man sama xam-xam bopp laa wax. jàppaatuma keneen ko takk ku dul sëñ Bay Fall. waaye sëñ Bay Fall it ba mu tekkee laxasaayam googee man sama xam-xam laa wax de. ci yoonu murid te bari na lu mu ci xam. xamaatuma ko takk ku dul sëñ Moustapha Gueye. loolu moom wér na sëñ Moustapha Gueye moom ak taal bi kenn mënu ko caa ak taal bi kenn mënu ko caa seetlu naa sax ci moom ni góor ak jigéen a ci yem képp ku gën a doon taalibe yaa gën a doon xale
ñu yàgg na doon xarit loolu seetlu naa ko ci mbiram mas naa dem am naa lu man fukki at yoo xam ne naan ma ko café yàlla dogal ma dem siyaare ji ko aw naa yàgg mu xelli kaasu café jox ma ne ko sëñ bi fukki at yi naan ko ci café mu ne ma sëñ Mbàkke Soxna Lo mii sa sëriñ bi sama sëriñ de nee na mu du jàng say du naan café xaw ma ci mbiram dara man naan kaas ba mu jeex boobaag léegi damay naan café Kébé su Moustapha Gueye nekk fi woon sax waaye mel na ne yéen a ma ko jël nii waaw dem xel kom ba waaw nu mu daal de loolu ci mën a baaxee demu xel kom ba moom sëñ Moustapha Gueye moom bu ma sax dem xel kom sax boo dikkee di ko nuyu demal ca liggéey bi la lay wax demal ca liggéey bi rek la lay wax xel kom moom lu ñu ko jox lu mu bari bu demee xel kom su desoon lu mat camion ceeb bi da koy dellu si joxaat ko sëriñ lañ fa doon dund maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne ba ma demee dama ko nuyu ba yeggal di ko laaj dalu wàllu mu ne te booba jëm na ci mag loolu ba ma defee ne du ko xam mu ne ma seen dal de côté wet gii la jëmal ci wetu penn bi soriwul lool de ma daal di cay dem sëñ Moustapha Gueye moom maanaam moom bari na lu ma xam ci moom li ma xam ci moom daanaka xëy ndax dama bokk jëwriñ ndax li ma seetlu ci moom jëmm la joo xam ne ji bañ ko jox sëñ Modou Moustapha tuddee ko jox ko làmmiñ mi daa mel ne sëñ Modou Moustapha rek la mën a tudd waaye ba mu demee ba gisatul sëñ Modou Moustapha yi dafa mel ne sëñ Cheikh Mbacke daa mel ne làmmiñam bi da cee tax ba mu ko gisatul ba gis sëñ Mbacke sama loolu kësaari kanakam ba ci sëñ Moustapha Ndiaye ñii nga meloon ci moom ak taalibeem manees na ko xiyaas waaye xam fa mu yom dëgg yomb moom lu taalibe yi téel lu taalibe luy tey sëñ Moustapha Gueye dama laa wax ne rek képp ku mu xaritool itam ak sa taalibe tax mu xaritoo yow tey itam ku di taalibe ku nekk dana fexe ba xaritoo yow dana fexe ba dugal ci boppam waaye taalibe ga rek lay xool ci xoolu ci leen taalibe rek lay xool ci yow man na loolu yàlla léegi loolu ci laaj bi rek est-ce que mas naa ñëw Kébé su Moustapha Gueye maanaam wax dëgg yàlla yëgaguma yoon mu dikkee Kébé moom diirub li ma nekk Kébé bu fa gisee man féppul dana wax li am ku ne dana wax li am daanaa ko gis fi barab nag muy junj bu dikkatee fii ñëw ca kër ga waaye yàlla dugal loolu moom moo sëñ Cheikh Faty Sylla mu sëñ Mbay Fall kenn ci ne wax na waaye yàlla dugal ko ci yéene nañ waaye sottiwul innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa mel na ni kàddu jibee rek nga xam la see dëgg ak la si dul dëgg kon mel na ni loolu leer na léegi su Moustapha Gueye bu daan ñëw daaru fii daa ngeen bokk jotaay di waxtaan maanaam bu ma saan ñëw daaru moom ndax li ci ëpp ci bi mu fi daan ñëw ma di fi ñëw mooy jamono yi ngeen def seen màggal te yooyu jamono dana xataay boo xam ne maanaam suñu waxtaan damay xam ne la ma ca bëgg ñu ko mën a am ba damay siyaare rek bu ma siyaaree rek ba noppi toog diir bu gàtt daal di delluwaat ci gan loolu moom ndax day jataayam fii ñi koy soxla day bari jataay bi day xat lool maa ngi fàttaliku Taïf ñu fekk fa dem siyaare ji ko ci kër géej Taïf yóbbaale xale boo xam ne ji doomu Cheikh Kébé la ñu di ko wax Serigne Mbacke sonn loolu lañ ko tuddee ma yëkkati ko jox ko boobu mu ngi jóge ci màggal gi sonn loolu ba tëdd daa tëdd de ma ne ko xale bi sëñ Mbacke lañ ko tuddee waaye def na ñoo tëdd juddi yu daal di koy sujjóot daal di wax yaayam mbaa doo ko saaga yaayam na ko déedéet mu nettali fa benn xisi mu ne Cheikh Moussa de mas naa nekk ci këram yi ci Taïf fii ci Taïf la xëye woon nee na dégg ko boot aw turandoom ba noppi te caw saako mais sëñ Moussa Kew da ne mboolem ku ñu naan la ngeen nee na kees bi daa fees dell ak i soxna yoo xam ne ak seen i doom nee na dikku ca biir mbooloo ma dafa taxaw ci néegam jot li wax ja daal di wax ne ñoo ñi nga xam ne ma leen a tuddee ba noppi di leen saaga na ngeen xam ne du leen jural dara lu gàtt aw fi keroog loolu suñu Moustapha Gueye moo ko nettali te ñam ko ñama bokkoon mu di ko nettali ñu ngi dund Abdou Kébé ca la bokk ak yaay xale bi kala si la këram laa xëy tey nga xamante dañuy gàttal si Moustapha Gueye rek laaj sa diggante ak seen naas donc si Moustapha Gueye dañu toog xalifa gi rek nekk Touba mu dégg dëkk bi waaye sa diggante ak naas seen naas ñëpp xam nañ ko xarit nga ci am ak mbokk yi ak safoo ak yëg ak bëgg ñëpp xam nañ ko sa diggante seen naas waaw sëñ naas itam moom danoo xaw a jaxasoo lu bari ndax danoo yàgg te dëkk waaye sëñ naas li may jëkk wax ci moom
mooy waaye faayam bu ko tuur mën ngaa dem ndax ku muy jaxasoo ku ne day woyof ci yow bay tooñante yow ba nga ba boo gàtteem xel man ko def moom loolu moom jikkoy sëñ Naas moom itam loolu nga xam ne moom la sëñ ci ambaati def loolu ne ma fasal naa la ne suukar dootu la jafe yëkkatiwaat na borom suukar ne ma na la sëñ ci ambaati def borom suukar ne fasal naa la suukar du la jafe yeesalaat naa moom itam def na loolu ba daanaka yoon mu fi liggéey sax li jëm dem bu daaw rek jox na fi suukar loolu moom maanaam xam naa ko ci moom mu nekk nit koo xam ne kii moom itam moo bëgg la ma xam ba ma xam moo bëgg la bu ma amee ba ma masaan am tudd sax ñaari li ci moom laay woo tuddal ma ay ba tey mu demee ba mënatu ko nag bu ma mënee woo sëñ Mbàkke woo ko mu tudd waaye tuddal na ma ba tey ko ne ci sama kër loolu xam naa ko ci moom mu nekk nit koo xam ne kii itam mu bëgg la ku baax la ku woyof la moom itam ku mën a jaamu yàlla te nekk te dëggu nag jaamu yàlla gépp da ko bëri dëgg donc sëñ Naas luy ay caaxaan bokku ca luy ay caaxaan bokku ca solo la bari ndeysaan mel na ne ñu fi leeral lu am solo la nekk si moom li dund ak moom xam na si lu bari bari ci ak oyofam ak taalibeem ak bëgg lu baax li nga gis ne li gën a ragal si àddina mooy nit ku ko mere saa yu yëgee ne yow mere nga ko ma nga yëkkati ay teraanga yu am solo di la ko jox yëkkati ay di la woo di la waxtaan ak yow loolu nit ku baax donc xam mën na la waajur mën na di sa kilifa di sa lépp waaye bëgg kenn mere kon mel ni dañuy dolli ci laaj boobu rek est-ce que mas ngeen a ànd fenn waaw mosunoo ànd nag fenn ndax ñaare danañu daje fi barab waaye man li may wax rek fu ma fekk ci ñu baax ñooñu damay dem toog suñu jaxasoo di déglu suñu bare am na sax xew-xew bu xawoon a mel ne ay nit yu xaw a juyoo Touba laa jóge kew moo woo ma téléphone man ci bopp am moo woo téléphone ndax ma ne soxla naa la de wax naa la ni muy waxee ma tiit lool li ma wàccee dama ne Abdou Diallo yow oto bi ma wuyu ko du ma jaari sama kër comme ni ma def tey damaa na loon a jënd si gannaaw bi mu woo ma ñu ma am na lu mel ne daay buy tàkk foofu yow laa bëgg nga fexe ba fay ko danaa yebal Cheikh Bara gi booba am na foofu ma ne su faa yegg waaye loolee ak doylu mënu koo weesu Cheikh Bara daay nga fay loolu dana ko weeru la ko def loolu moom xam naa ni kon wale woon ci boppam nag bi may ñàkk solo lépp itam xëy na de sama xel doy dugg waaw yàgg ñu ko dégg ndax ba ci doxee rek dafa mel ne yàlla dafa doon si ndam mu rëy rëy jaamu yàlla gën a rëy ci jaamu yàlla fexe ba ñaar ñu am ab digg-digg wala famille wala ab dëkk bu am ay digg-digg nga fexe ba dox seen diggante fexe ba jubóole leen ci yàlla dañ ko rey yëg nañ ko masala kaa dox loolu waaye jërëjëf tudd daal kon bàyyi na ko te ñaan yàlla lépp tudd naan ma day gasal si naaf rek nga leeral si diggante si ñu si diggante seen umb suñu mooy sëñ Naas rek ndax daawuñu tax man yeex na maa xam sax tuuti foo leen gis ñu daan suñu tàqali ñii si am Mbàkke daan dem sëñ Mbàkke noonu la ñu meloon daw ñu tàqali man yeex na maa xam sax tuuti sëñ mu ñii itam nit la woon bu bari kersa koo xam ne moom li ko yitteel mooy jaamu yàlla rek moo ko yitteel ak mbokk te ba jox ko waaye nit koo xam ne kii day sonal kenn dal ay liggéey sax bari wu ñu koy sant moom doylu woon la moom itam yàlla xëy na ko ci man lool ba ma xam ko moom danoonu jataay moom daana jóg sax ñëw suñu kër wax dëgg yàlla daana jóg sax ñëw loolu moom mën na maa nettali ay xisa yu bari yoo xam ne sama kër la ma ko waxee daana jóg ñëw sama kër moom suñu manière moom sañ nii sa diggante ak seen ummi rek dana waxtu bi dañ koy njëkkanteeg moom rek sëñ bi muy moom maanaam suñu waxtaan moom lan daan wax lépp daanaka mënees su ko wax ndax yàllaa ko xëyoon ci moom da daan ñëw ci sama kër benn Dakar ja may liggéey itam fa may liggéey daana fa ñëw léeg-léeg sax daana ñëw ko seen gay bi ñëw fekk ma fa xool ma doon liggéey ne waxtaan ba mu guddi bu guddee mu ne ma noonu ànd moom ku ma àndal ñi ma wóor su ma ko yóbboo
bu tolloog fenêtre caabi moom lay fëgg. ñu ubbil ko waaye damay bala maa tàqali ko moom day dugg ci kër gi ba dugg bunt bi ma door a wëññi ay léeg-léeg conseil bi léeg-léeg ku dem ba minuit di waxtaan ak man ba minuit bi ñu ko sëñ bare loo xam ne nii daanaka rek moom ma wax lépp waaye nit doon ko commencé bëgg ñëpp na moom itam ma xamee wu woon kii ak kii bi woon nitu tarix ñëpp la bëgg am xam-xam lool ba noppi nangoo jaamu yàlla lool te lewat doom bëgg ñëpp itam loolu moom léeg-léeg nga di ko naan sama xarit kooka sax boo xoolee sax am na xarit yu bari yoo xam ne ñoo ko ci yoon yoo xam ne ay xarit yu maasal si yëpp nag xam naa kon nag seel bu bari nga xam ne mooy suñu waajur yenn saa yi dañu seetlu koo xam ne bokk si tarixa bi sax boo xoolee si ñëpp daanaka ñu bokk tarixa yoon mu ne bëgg nga bëgg ñu bokk tarixa sax bëgg ñu ko ñëw ñu ko bëggee ak fonk ko daanaka bu ëllëgee muy dem rek daanaka néew na muy wàcc te ak tiyaan bi ko dalal loolu la ko waral mooy ak jullitam ak bennam xam ne ñëpp benn naa rek mu daal ñu dee noonu comme daal sa diggante ak Baye Serigne Gueye xam naa fi la ñuy wàccee sama kàddu sa diggante ak Serigne Gueye ñu laaj Serigne Gueye itam man nekkee caaro yi moom itam daawul jóg di ñëw ci man waaye may itam jataay bu mu toog dama fay bëgg ba am na ay kaamil alxuraan yi ñu doon wàcce ci këram sax keroog moo ma jox digal nag sànni ci kàddu keroog lii nga xam ne moom la suñu daara waxoon sama yi ne ko na nga def alxuraan bi sa wéti bu fekk suñ tubaab ko njëkk wax keroog nekk naa fa ese boobu moom la nit woyof la boo xam ne xam naa cofeel gi am ci man yàlla na ko sama borom yàggal ci kaw jamono te yére bi sama borom wér ko ba mu pelat ndax nit la koo xam ne ci moom itam kenn xamu ko ci dara lu dul jaamu yàlla ak doon taalibe day ñu yoroon ci caaro yi carnet laa ci yor moo xam ne bii carnet yi tegal waaye nag dama féete woon man maa leen daan laaj bu ma leen laajoon bu ñëwee ñoom rek moom mujj ba am naa ci ñoom ak siyaare boo xam ne bii keroog booba jamono suñu buxaat yi moo fi xalifa keroog ban yeggee ci suñu buxaat yi booba dama ko fekk ci àll boobu suñu laaj dañ war a wàccu liggéey ko fekk ci àll dégg naa man nag yàlla dogal na keroog àgg naa ci moom keroog sax wax dëgg yàlla dama def tëri bi ndax ànd ak jëw ba yeggal ñi bokk loolu di dem di siyaare yi te jiitewu la waaye ba ma ko fa gisee damaa am kersa waaye boobu ku ñuy wax sëñ Jili Njaay di doomi sëñ ak sëñ Njaay moom a gis ne ma ñëwal ma yóbbule ci sëñ keroog man fekk naa sëñ Gay nii toog mu nuyoo mu waaye maag Asan Sàmm nuy jàng ba naa ñu tàng jiir waaye ba ñuy nuyee bëgg koo siyaare keroog àll ji dafa ko jàpp ba keroog mbooloo bi amul ci moom bañ toogee ay fan la yebal sëñ Mbàkke Fadial ñu ñëw kër sëñ Gay ci magasin ba la ñu moo jàkkaarloo magasin bi ak sans place bi jàkkaarloo ba mu dikkee la sama sëñ bu Fadial day cantam ba mu leen sant moom daal moom naa jot ci keroog man ñii dem naa bokk naa ca ña fekk jotaay boobu ba nuyu nañ sëñ Mbàkke ku ne ma kii mooy sëñ Mbàkke man xaw ma ko est-ce que boobu daa ngi ànd yëpp ay daayira ci suñu soirée benn boo sëñ daayira bi ma mujj ànd ak moom boobu sëñ bu Xaadir boobu la mujj ànd ak moom. mos na ànd yóbbu àddina ci suñu soirée déedéet sëñ Saliou moom yàlla daa dogal man dafa am daayira bu ma jiite woon ca Ndak ca Caaro mat na fukk moom maa ko daan jiite daayira ba léegi mu ngi dox démb ca ngoor rek ba ñu laaj àllarba joxe naa sama alal daayira ba man maa ko jiite ba jógee xanaa kon ñu wàccee suñu kàddu ba bàyyi da nga tàggatoo rek waaw kon de ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal ne li ñu fi wax lu ne rek mën nañ ko waat lenn loo xam ne nii xamuñu ca dara xam nañu lopp lii nag waaye lii mu xam liñ ci mën a wax lu mu ci mën a doon dëgg rek lenn loo xam ne ñu xam la lu ñu waat la mën nañ ko waat ñu ngi sant itam nag mboolem ñi mu fi bàyyi ndax fañ leen tegoon ña nga fa tegoon ndax jaamu yàlla maandu woyof jàng alxuraan bëgg bokk bëgg diine akuk taalibe loolu la fi sëñ Bara Gaye jëmbatoon waaye sax na ba am ay doom te la cay meññet mooy alxuraan ji mu gën a bëgg sëñ naa suñuy taxaw na ci ba yow mi yowee waxaana ji jàngale taalibe gi tey jii la gën a wér ba bari na ñoo xam ne sax dañuy wax seen doom dañ koy indi fii ñu jàng fi ak taalibe royukaay ngeen yàlla na sama borom
ñi fi nekkee nag man yàlla daa doon ñoom ñëpp damay wax ne ñoom ñëpp dañ maa bëgg ndax koo ci ku ma ci gis day mel ne yow laa féete loolu la yàlla doon jërëjëf kon mel na leen suñu bàyyi bàtt ko suñu nijaay moo doon dalaloon ci Guyaar TV di sant ñu àndal ci équipe bi ku mel na Serigne Saliou Mbodj mi nga xam mooy nekk ci caméra bi ak Cheikh Bara mi nga xam ne ci wàllu son bi ak monta bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Serigne Samba Gueye mi nga xam moo nekk Dakar man moom ci équipe bi la bokk ñu ngi sant ñëpp kon fii la woon ci Daaru Gaye ànd suñu waxtaan ci fàttali mag ñi kenn Serigne Bara Fatim bi ak njabootam ci la doon fàttali sax suñu bàyyi bàll bi ñu si waxtaan suñu njaboot bi moo fi am solo kon ñu koy sant di ñaan yàlla suñu borom yàgg sax lool te dolli wéram dolli kàttalam dolli wër ak njabootam yëpp أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen nuyoo ko ziyaara fatalagal di leen jox wàccuwaay yi yéen ci yéen di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala bu doon tawfiq kon xam naa mbokk yi ni ko baaxoo ànd ak yéen ci seen YouTube bi di Guyaar TV comme ni ñu fexee di doxee liggéey bi rek di wéy ak moom ba yegg si tey jii ci pencum Serigne Bara Gaye Fatim Mbodj ñu bëgg ànd ak moom ci liggéey boobu nag benn sëtam bu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye yii ñu ànd ak moom ci dundu Serigne Bara Fatim Mbodj bu ko defee xam naa ne liñ ci soxla rek incha allah rabbi xam naa sax xataay wax bi moom lu may waaye liñ ci soxla rek incha allah rabbi mën nañu koy indil dem soob na yàlla subhanahu wa taala kon xam naa ne ci loolu doon bëgg a ñëw rek di njëkkatee waxtu bi ndax timis bi jege na Cheikh Mouhamadou Lamine kon kàddu gi mi ngi noonu dañ lay laaj mooy dund Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lan moo doon dund Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolu la bëggoon xam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أشهدك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ndokkeel di ko tàmbalee Serigne Nassir yi nga xam ni ginnaaw Serigne Mountakha mooy suñu buntu ci xalifa Serigne Bara di ko ndokkeel di ndokkeel waaye Serigne Gueye ak ñu boole njaboot Serigne Bara gépp di leen ndokkeel di nuyu waa àdduna bi yëpp ñu koy seetaan di ndokkeel tamit Cheikh Abdou Gueye mi nga xam ni ab liggéey bu lay la lool ci kër Serigne Bara Cheikh Abdou Gueye mi sëñ mi te mu féete ci alxuraan ji di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ko jël si suñ Dame Sarr ñoom ñii ak Cheikh Bara ñoom ñii ñëpp ñu leen ndokkeel ñoom tam seen liggéey bu rafet xam naa ni ñëw rek ci dundug sëñ Bara dundug sëñ Bara maanaam bu ñu ko doon seet ci dundug sëriñ Cheikhul Khadim ni Cheikh Khadim yi daan dundee moom la yoroon Sëñ Bara ba daan dundee noonu ndax moom suñu borom rek moo ko mas a yor bi mu ñëwee ci Cheikhul Khadim itam bi mu daata ñëw ñëwee daata jaar na ci ay fii doomi soxna yi jaar fépp yu doon soxna yi jaar yëpp jaar na fi ba ñëw ci Cheikhul Khadim dégg ko Mbàkke Kajoor mu ñëw ci moom jokk ci moom xam naa ni loolu sëñ Tuubaa doon sarihatul mutahhara ak haqiqatul munawwara moom la sëñ Bara daan dund naa bu ñëwee ci wàllu jëmbër bi daal ñëw Mbàkke Kajoor waaye daal moom dara mosu dund génn ak dundam muy alxuraan ak sunna loolu daal mooy dundu tënk loolu mooy ak dundam yàlla def na nag ba ki nga xam ni ñëw na ci moom soriwuñu bi ni gànnaaw jamono ndax Cheikhul Khadim 1854
3 la gane jamono sëñ Bara 1856 waaye bu ñëwee ci wàllu jëbbal bi daal ci gën a xuus ok yéen Cheikh Mouhamadou Lamine kaddu yi am na solo lool ci xamle boobu ñu xam ne dundu Sëriñ Bara weesu lu dul alquran ak sunna te loolu mooy li nga xam ne mooy moom la Sëriñ Tuuba toppoon ginnaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee sunu borom jox ko diine yoo xam ni moo foo ko jëpp diine waaye jox ko téere bu foo ko jëpp bépp téere waxoon ni nag laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir kon ñi nga xam ne ñoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sahaaba yi ak taabiin yi ak taabiin ba jàll bu jógee ci awliya yi muy wàlliye gi noonu ba ak ci Sayxul Xadiim moom dundam gépp da koo tegoon ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmad kon moom sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fekk mag ñu àndaloon ni ci ñoom te loolu àndoon na kon ni nga wax Serigne Bara ci dund moom Serigne Touba loolu am solo la xam naa comme ni nga ko waxee di tëkkante waxtu yi bu ñu doon laaj Serigne Bara ak dundam am na dañu ci xamal waaye kon ñuy laaj Serigne Bara ak jébbalam ci Serigne Touba ak lan moo sabab jébbalu Serigne Bara ci Serigne Touba ci zaahir waaw jébbalu sëñ Bara ci zaahir moom mooy fi doom bi soxna yi jaar nga xam ni dafa topp di njàngum fiq mi dem ba ci Mor Birame Jaxate jàng na ko sëñ bi Mayoro Sene ba jaar na ci waaye sëñ bi Mayoro Sene ba sax fa mu fay jaar fekkoon na mu xam lu bari te ci la njëkk dem sëñ si waa ndax ci firnde moom sëñ ma la ngay bi demee sëñ bi Mayoro Sene ba sëñ Mayoro ngi Sene ba dafa leen doon tax a jóg ñu doon ñun ku ne àggale suñu album bi moo ñu tax a jóg sëñ ngi daal ni bu ngeen bindalee allo yéene dinaa xam nu may def ak yéen moo ko sëñ Bara ak sëñ la ngay jëkkante allo yéene sëñ ma la ngay jëkk ci bind ko bind mu gaaw a rafet mu daal ni sëñ Bara fu sa allo toll mu ne ko wàllu xalaat de mën naa ci jàng ci kaw di bind ci suuf di daal di yàqal morom bi mën naa ci téere kaw di bind ci suuf daal di yàqal morom bi sëñ ngi moo tax Mayoro Sene bi di ko toll sax ndax yéen ay taalibe ngeen di wut wala bu ñu àgg si allo ngeen di wut ñun ku ñu àgg si allo la ñu wut ban fa jógee jaar ci ku ñuy wax sëñ Birame Jaxate ba ci Xaalima Jaxate kala bi ci réew mi bi ñu bëree na réew mi àgg na ci genn kilifa bu mag koo xam ne bañ fa demee am daanaka am na ren ak déwén waaye lu ñu xamul rek kooku xamal leen ko ñu xam ni kon fii duñ fi yokkoo xam-xam ci lañ dégg sëñ Tuubaa noonu am Xaalima Jaxate kala boo xasee bay dem ci ngay xam-xam yi ci nañ réew mi dégg sëñ Tuubaa woote ci Mbàkke Kajoor waaye bi ñëw ci Mbàkke Kajoor tim li ko sëñ ba lan ngay waxee nee na bi ñëw sëñ Tuubaa jaar nañ ci ñàll woo xam ni fekkuñu fi picc tàggul picc wala palul gunóor ñàll woo xam ne jaar fekkuñu fi tàggul picc wala tàggul gunóor wala tàggul picc moo xam daanaka kenn nit caa jaar wala boobu yoon wu raafal la nee na ñu jaar ci daw di daw bu mu yàgg am ku war fas naar gër wu rabe dab leen kooku fas naar gër la war dab leen bu leen dabee sànni ay gaf ak buum ñu xam ne kii mooy borom jamono mooy li nga wax léegi ñu daal topp ci moom gis mu doon xal bu yàgg mooy sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa rek ñu dal ba keneen dëgg kon te loolu lépp feeñ na ci njëbbal ndax sëñ Tuubaa firndeel daal na ko ci njëbbal ndax bi muy jëbbalu mook sëñ lay ngay dafa am gàllankoor sëñ lay ngay ci yoon wi xam naa xew-xew mu ni sëñ Bara nii ma la xamee ne boo demee ku la doy rek doy na ko daal di bind leen seen jox ko bi mu demee sëñ Bara waxtaan sëñ Tuubaa gis mu doy ko mu yëkkati leen sëñ lay ngay jox ko sëñ Tuubaa daal di xool leen gindi gis ni bind ci sëñ Tuubaa sëñ lay ngay naan ko fattan xaj yëpp amaama fan fan di waa bi laa di tànn masa yi day danañ jiitu waame waaye nga ne nawet bi ngi ci waame masa yi mooy taw na ciw jëm jiitu waame waaye nga ne nawet bi ngi ci waame foofu nag li ma ko déggee mooy dafa mel ne masa yi dañu mooy sëñ Bara loolu tegtal sëñ Tuubaa naan ko masa yi waaye sëñ Tuubaa mooy waame bi sëñ Tuubaa xoolee sëñ Bara ni ko waaw ndeysaan luñ mën a def ci daal de fekk naa ko ci yëpp xam nga ñoom nit yàlla yi boo bindee aw bëy daan xam fa toll lu ñu war def ci taal bi fekk naa ko ci waaye dinañ leen bu leen dawoon jot bi bis na ko tey daani war ngeen sant yàlla bu baax ndax ëpp leen yées de ki muy jàppale leen ndax bu ngeen ëppoon da ngeen ñëw ba dem may doog a ñëw bu leen yéesoon da ngeen bàyyi ba ma dem ngeen doog a ñëw bu leen li ñu
njëkk wax laaj ko sëñ Tuba ni ko fu sa ëllëg toll mu ne ko liñ jàng ci alxuraan bi téere bi yàlla ñu ci nab na bi sëñ Tuba ni ko na nga def téere bi yàlla bi mu ne ko mbàkk ngi ci nab bi mu ne ko na nga def ci wàllu fiq mu ne ko liñ jàng war naa doy sëñ Tuba jàngaloon na ay alxuraan ay yoonu mu àggee ci loola ni ko sëñ Tuba jox alxuraan man mu demee ba àgg ci daana ko gën a leeral waaye bokk na ci li mu leen njëkk wax ci seen njëbbal kon li ñu war a def ci taal fekk naa ko ci yéen waaye neen leen bu leen jor bu leen raw ñun bis naka tey loolu mooy dama leen a doon daana wax ñu mag ñu nekkal daal na ngeen xam ne samay fare jëm mooy yii ñoom dama leen a dab yéen da ngeen maa dab waaye ñoom dama leen a dab kon day firnde loolu suñu la ngay nii dañoo jaay ci yoon yoon suñu tubaab dab leen ndax mag ñi moom niñ ko xamee woon ñu bëree bëri xëy na kenn ko rek la suñu borom subhanahu wa taala tombé comme ni nga waxee rek ëpp ñu yéesu jëmuñ jàppale ndax Sëriñ Tuubaa am nañu fekk ginnaaw am nañu ñëw am nañu jamonante ñi am nañu jamonante ñoom te am nañu sëriñ am nañu ñëw ci ginnaaw sëriñ bi am nañu sëriñ bi am nañu jiitu sëriñ bi te am nañu sëriñ bi loolu lépp li ko waral mooy comme ni nga ko waxee rek maanaam wax Sëriñ Muntaxa day wax lu am solo ci lu mel noonu ndax waxoon na yett yi rek am àdduna ki texee di ak ki nga xam ni ak ki am waaw maa ki am tawfeex ak ki ñàkk tawfeex ak ki am ki texee maanaam mooy ñett yooyu ki am tawfeex mooy ki nga xam ne dafa tombé Sëriñ Tuubaa pare nangul ko ki ñàkk tawfeex mooy ki tombé Sëriñ Tuubaa nangul ko ki nga xam ne dafa ñàkk tawfeex ki nga xam ne moo texee nangoo mooy ki nga xam ne moo ko bañ kon nag ñoom booluñu woon loolu fekkoon nañu sëriñ bi waaye dañuy juróom lépp ndax bu doon am njàng la bu doon am njàng doo ko eggal ci yàlla ñoom yeggoon nañ ci yàlla ci njàng waaye nag yegg ci yàlla day doon lu jafe ndax Sëriñ Tuubaa bari waa ne ñu wax nit dana woot bu yegg ci yàlla jafe ñu yeggu ci yàlla ndax yegg ci yàlla jafe-jafe kon ñoom biñ jàngee ba suñu borom dafa leen fàttu ñoo mën a wari lëg sëriñ boo xam ni mën yegg ndax noonu ko alxuraan andee waaw alxuraan dafa ni woon ginnaaw bi gëmee yàlla gëmee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñuy wax ulul amri ok ñooñu nag ñi dañ ciy dugg muy sëriñ si nga xam ñooy sëriñ tarbiya daaw waaw sayxul alim sayxul alim moom waaw sayxu tarbiya kon sëriñ Tuubaa moom sayxu tarbiya la ba dafa wóoloon yëpp kon loolu am solo la kon tey jii bu doon dikk ci sëriñ Bara ak alquran ak sëriñ Bara yan sa bopp ndax alquran moom kenn ku ne mënoon na koo jàng mën koo tari bu rafet ci kanamu sëriñ Tuubaa waaye yan yitte yan himma la sëriñ Bara am tey jii mën ko bëggoon a xam ba sëriñ Tuubaa dëpp ko sëriñ Bara alquran jërëjëf sëñ Dame Sarr lu am solo la alquran sëñ Tuubaa fi la ko fekkoon waaye dafa mel ne dafa demoon ba kaa ngi daal ko fooye waaye ni ko waxee léegi gannaaw li Mustafa nawaytu may tëdd suntu xaraba inni ahmadu nga xam ni mooy yeesal lislaam na ko waykat bi waxe woon la yonoon ba ruujoon bàyyee booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool ñu jëw yu doo wattu ba kon maanaam loolu moo ko waral waaye ñoom sëñ Tuubaa alxuraan ak sunna lañ gis ci moom alxuraan ak sunna lañ gis sëñ Tuubaa moo tax mu doy leen ndox seen bopp ginnaaw nag suñu bopp sëñ Tuubaa waxee ne ko baal na nga def téeru yàlla ñu ngi ciy nab na bi mu ne ko na nga def ci wàllu fiq mu ne ko liñ ci jàng war naa doy mu ne ko xanaa su mel ne tafsir alxuraan sëñ Tuubaa ni ko tafsir alxuraan moom mën koo bàyyi ndax mën naa jëriñ alxuraan nee na di ko tafsir waaye benn bis bi jox ko kaamil alxuraan ñu ko baaree alxuraan sëñ baaree tàmbali jàng sëñ Tuubaa mel na nga xool téere bi daal di dugg ci biir lu yàgg génn waaye li sëñ Tuubaa di tari sëñ Bara ñu koy dégg muy tari ak tari nga xam ni xët nekk wala baat bi ñu kii ñëw mook sëñ Tuubaa ñoo ko tuddandoo nga xam ni li muy jàng ni sëñ Bara di jàng ak sëñ Tuubaa li muy jàng daal di ëpp lii ci la ko wax nag su Bara jox naa alxuraan ndax malakal alxuraan tam ñu ko ñu moom alxuraan te laal daal ci dikk bi mu ne ko Bara jox naa alxuraan sëñ Bara di xalaat la nga waxoon sëñ ji mayor Sénégal ni ko ma daal bi may jébbalu fekk na mu koy wax ci xelam rek bi may jébbalu fekk na ma mën a jàng tari ci téere kaw bi di bindi téere suuf mën naa ko boole leen du yàq morom bi indaale naa ko bi may jébbalu tey ñu may jox alxuraan jox gi daal dana jaaxal na ma loolu mu koy wax ci xelam sëñ Tuubaa di ko waaw Bara li ko waaw Bara jox gi dafa mel ne alxuraan dañ ko tëjee ci gaal jox la nga yem tey jii nañ lay doon jox caabi nga xam ne kon
ni ko xam sëñ Mor Diop moo ko nekk dafa ne sëñ Tuubaa mbootum alxuraan la jox sëñ Bara te moom xam na ci daal ndax moom fii lay jàngee ba sëñ Bara yeew waaw kon alxuraan daal menoon na ci noo xam ni yaakaar naa ne tudd sëñ Tuubaa ñëw na ci te moo tax sëñ Tuubaa dafa tudd ko Bara alxuraan daan ko bindloo ci alxuraan ko bindloo ci yenn téere fiq yi am na ci yenn kilifa yi nga xam ne ay seex la yoo xam sëñ Bara daan nañ jàngal ci gànnaar maanaam ni sëñ Tuubaa di liggéey daal daan liggéeylu sëñ Bara waaw si lim daan liggéey daan liggéey sëñ Bara tam xamoon na ko daan soos ay daa mel sëñ Bara ngay daan sax ay xalima di ko jox sëñ Tuubaa nga xam ne seen dund yëpp ci liggéey bi mel noonu sëñ Tuubaa daan liggéey loolu ndax am na façon liggéey yoo xam ne sax sëñ Tuubaa daaw ci liggéeylu sëñ Bara ngir firnde dégg naa sëñ Naasir mi di wax naan am na bis sëñ Tuubaa ni ana diw am ku di bëri sëñ Bara ni bëri ba ko wooye ñu ko baal njëkkati keneen nga xam ne lépp ci war maa ko wan yàgg naa ko liggéey loo yéen liggéey métti moo tax daanaka mbind rek la laaj def jërëjëf Cheikh Makhtar loolu am na solo te ku ne alal sañ a may kon Sëriñ Tuubaa maanaam laqatu alquran boobu la wax alquran alquran yooyu yëpp suñu borom may na ko suñu borom xamal na ko sanam ko yooyu yëpp kon alalam la te kenn ku ne alalam la sañ a may waaye li si Sëriñ Bara dafa mel ne da sëñ bay yàq doon wax dañ caa nekkoon ñoom parce que sëñ bay yàq doon wax ni sob sang yow buñ ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ ni sob sang bon day wàññi sa doole boo xam ne na la man say nawle boo ko muñee ba nangu sa cant jox say nawle ngay xool suufee na suufi te nangoo ñàkk jom te ragal lii rek a wàcc bu jàppee ful di ca suuf daal ak réyu lay xañe kaw ak suufee day may kaw fu réy bi jëm kaw loolu mu tungal doole kon suufee boobu Sëriñ Bara suuf woon ak nangu boobu mu nangu woon moo waral Sëriñ Tuubaa di wóolu xeet yi fare yi mu nar a kon ak suufe la kon naa jël daa jàpp waaye suufe boobu mu jugoon ngir bëgg a jug suufe gam am moo tax Tuubaa xam loolu daal fekkee man am na sax ma war a doon di foofu ndax am na bis tamit ku mel ne sëñ Bara Xari Fall ma nga fa woon waaye sëñ man dem ngay benn bis sëñ Tuubaa ni ana sëñ Bara nee na wuyu wuyu mu ne ana sëñ Bara te ñëpp ñaari baar la ñu mu ne ana sëñ Bara ba ñu ñetti yoon kenn wuyu mu ni dënd bu yàgg mi ni dàkkal soxna Fatima sëñ Bara ni bëri ni ko Mbàkke dégg naa ko damaa xamul man naam sa di ñëm dégg mooy suufe gi sëñ Tuubaa ni say borom sa borom dogal nga xam ne bu fekkoon ne am na tuuti ci gis boppam ba mu ne sëñ Bara mooy njëkk wuyu waaye kenn ñi mu tuuti ndax ak suufe gi suñu seen bopp ba ka ñetteel ni mi ni dàkkal soxna Fatima sëñ Tuubaa say boo nangu sa borom dogal mun ko damaa xool mën naa ko sax ñun de moo tax ñëw maa wuyu sëñ Tuubaa say boo nangu sa borom dogal kon lépp ci ak suufe saa bàyyi na te sëñ Tuubaa mas naa dem sëñ Afiya ni ko ni ko nama sëñ waxoon na sëñ ni ko nama yëngu ci ku tàddi ki mu dem ci njaareem di yëngu sëñ Bara waaye keroog bi mu yónnee sëñ Cheikh mu ñëw di woy Bara dafa ni ko bàyyi ñëw sëñ Tuubaa mu ne bëri bëri doom dam di waaye ni mu topp ci ginnaaw sëñ Bara dañu mukki moom suñu sëñ Gueye yëpp seen suufe ak ñàkk seen bopp waaye ñoom xëj na ci kenn ku dul sëñ Tuubaa gannaaw sëñ Tuubaa bi xëj na kenn ndax di ko firndeel bis sëñ bi la nga dañ julli bu yàgg sëñ Tuubaa bi woo ko ñun dañ koo fekk muy julli mu ñëwaat woo ko mu fekk ñu fekk ñu julli ñaareel ñetteel yoon bi ñu ngi fekk sëñ bi mel ni bind nii mel na mu ne ci aar ndax mos ko mel ne Mouhamed Lamine Gueye ku toog sa ginnaaw war ngaa wax lu ko mooy mu jot sa siis nga xam ne li ñu meloon lépp ci jàmm yàlla xataay waxtu wi mu mel ne timis gi dafa mel ne dëgmal si la kon xam naa incha allah rabbi ñu fas yéene taxawal yi incha allah bu ñu jullee ba nag bu dee am na leneen lañ ci doon yi incha allah bu ñu fas yéene ci doon kon mel ni waxtu bi dafa taxaw daal yàlla moom li mu gën a fonk mooy waxtu waaw ok kon waxtu moom lu am solo la yàlla kon ni dañ taxawal waxtu yi ci ay waxtoom waaw ndax dafa am al muxtaar fadil am al muxtaar fadil moom ginnaaw bi noonu rek muxtaar bi mooy li ñu tànn nga xam ne jël ko wala ci moo am kees bi ay yoo xam ne jumaa ji moom loolu wala juróomi liggéey kon bu bari dañuy taxawal wax timis incha allah timis lu gàtt bu liggéey continué waxtaan incha allah amoon nañ ko kii foofu te foofu te lu fi yokk mooy nekkal nga sëñ Tuubaa léegi nga ñu nodd sëñ Tuubaa doon sàkkat bi ñu sàkkatee ba noppi bi ñu noddee ñoom ñu dem julli ji
am ñoo xam dañuy dagg liggéey si ba sëñ Tuubaa jile bu wàññeeku gis nañu sàkket mu ñii dañoo dig jiw ñu ne ko déedéet Mbàkke dañ ñëwoon dañoo bëgg ñu ñoom sëñ Tuubaa ni fa ngeen ñemoon ban noot yi tekk leen ba àgg foofu ngeen def julli ji doog a àgg am naa lu ci toll daal ni Cheikh dafa sëñ Tuubaa mas la ko fi saxal ngir sëñ bi toll sëñ Tuubaa dafa foofu leen musal nga xam ni moom ñàkk di bi lay wax waaye mel na sëñ bi ne xalal sa bopp ndax foofu leen musal donc mas la Cheikh mas la ko fi saxal sëñ Tuubaa nag foofu leen musal loolu xam ne si ndax soo ñëpp ñëpp ndax ñoom dañoo déggal maa ñoom dañoo déggal maa kon bu ko defee incha allah ñu taxaw ni waaw ba julli ba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon bu ko defee rek ñu del si ci jotaay bi incha allah rabbi xam naa ni comme niñ ko waxee woon rek aju ci Sëriñ Tuubaa moom dafa nekkul loo xam ni maanaam xususiya la yow daal tax ñu doon xususiya mooy simaamun wala ansur la daay fii yet waaw maanaam ko liñ maalik mu xaada bil aji ndax nee na woon na su mbindeef yëpp muy ci loxo kon ñàkk aju ci Sëriñ Tuubaa du njàmbaar ndax Sëriñ Tuubaa mu soxla ko ñëw waaw aju ci Sëriñ Tuubaa kay mooy leneen ndax waxoon na jeyta man bi yataalaku maa am na shayaatiina fi sukriya kon gis nañ loolu am solo la nee na ko aju ci man aju ko di dëkk mucc nga ci seytaane seytaane du man ci yow dara kon aju ko Sëriñ Bara aju woon ci Sëriñ Tuubaa day doon aju boo xam ne aju ko dëggu la moo war a doon lii nga xam ne bëggoon na ko taxawal ba nga koy xatal fa mu dëkk ba muy yëg si biir yëpp waaye duñ man ci moom dara ndax Sëriñ Tuubaa moo ko garanti loolu kon loolu ñu ngi yaakaar naa ñu ngi tolloon ci njëbul Sëriñ Bara incha allah fa lan taxaw doon kon bu ko defee rek nga incha allah wéyal fi waxtaan incha allah xam nga maanaam ginnaaw buñ dellusee maanaam ci li nga wax léegi ni simaam wala xasiisatullaahi fi yeddi moom Sëñ Bara Sëñ Tuubaa da ko wax ci olof dafa ne ko ndaxam Bara moo leen na su mbindee suñu bon teg na suñu loxo ndax moos Bara boole wala suñu mbindee suñu bon teg na sama loxo bi nga xam ne kon ci mbindam mooy ko simaam wala loolu moo koy wér waaye moom daal moom liggéeyam ni mu ko faral di waxee léppam alxuraan sunna la ndax Sëñ Tuubaa da ko xam ci moom soo xam ci moom ndax loolu fi ne moom la joxoon bay di nga xam Sëñ Tuubaa da koo jëmee Sëñ Bara day daal di firndeel loolu amin daa si saa am nañ naa waxadan maanaam amaat sa taat rek lu mën amin daa si fi maa mën a ahmadin wala yegg fii kam maa tax su mën a waanaa xëy na boo gënee am jotaay yow daal du jox bay di nga mën koo gërëm yaatal waaye loola seetlu Sëñ Bara la ci wax ak kawe aussi ma kaa fàttali ñu mën nag kenn moom bii deful kama tax la bu yow ginnaaw bi nga kawee sa maas ci ngay texee ci joxati bay bi ñuy joxalante kon li lay xamal loolu mooy ak dundam ndax ginnaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi doon naa ko leeral fee taxul Sëñ Tuubaa liggéeyam Sëñ Bara liggéeyam dakk Sëñ Tuubaa taxul liggéeyam dakk ndax ginnaaw bi xëy na sax daanu gën a leeral ndax ñi nga xam dañ koy waxee fi ñu bokkut ak noonu ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ci am mbindam lu mel ne sax si bu jawaar maanaam ci am mbindam am na fu muy waxee naan am na ci ñoo xam ne buñ gisee tubaab dañuy mel ne ku gis malayka ndax jamono yooyu nit ñi ñoo ragaloon tubaab waaw am na fu muy wax naan may si bu leen dellu ginnaaw am na ci ay kéem damay bañ a tudd tur bu leen dellu ginnaaw bi muy dem jeew waaye bi ñu jógee jeewal ba ñëw ci Louga comme ni ñu ko waxee woon sëñ Malayka moo ko nekk sans wàcc sëñ Cheikh xam nga sëñ Cheikh moom Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Bara tuddee waaye sëñ Malayka nee na Sëñ Tuubaa bi mu ñëw Louga de di dem ci géej gi nee na ñun ñaar maag sa baay doom la fekk mooy moo ko Sëñ Bara la fekk sëñ Malayka mooy maag sa baay doom la fekk te Sëñ Tuubaa yor na fukki gaal ak yàlla nee na gaal yooyu ñoo ko dugal ci saxaar xam nga am na ñoo xam dañuy wax naan dañ koo yem woon ni waaye yéenuñ ko maanaam dañ koo yem yóbbu saxaar geeg yóbbu loolu dama koy leeral ngir yàlla borom xam ne ciy wax ñoom ndax sëñ la ngay nee na ñoom bu ñëwee sax si aaj yi ñu yor ndax boobu ay tubaab doo fa ay centrement tubaab doo suñu la moo fa nekk kon mel na sëñ bi yeewul na ñëpp daal di ñëw ndax suñu la ñu ne
demee changement bi tool ba mu ñoo fa ne man ak sëñ Baara ak sëñ Tuubaa ñooy ci yor dem bi ñëw biñ ñëwee sëñ Tuubaa de dugal lu bagage sax nee na jàll ci ne diis na diisaay boo xam ne bi ko sëñ bi lay waxee ñaari ponk la ko war a jàpp waaye nee na moom sëñ Baara kenn ku ne sa gaal bi ko dugal dafa mel aw xob ci yow ndax aal bi nga àndal ñu ko dugalee war nga suuf ci bopp bi bëgg a dugg ñu leen dugg ci gannaaw ngeen dugg woo ci ginnaaw fekk dañoo nar a def dañ leen nar a war ñoom ñu dugg woo ci ginnaaw bi demee ba saxaar war a dem rek ñu lonk woo bi ñoom ñu des fa yóbbu sëñ Tuubaa rek bàyyi fa mbooloo am ko fa romb daal di yéen ñu ngeen di xëy na gisoon nañ ñu koy dugal baax yéen ñu ngeen def seen waaye dem na bu yàgg si bi léegi neen ba mu ne bëri ci fenêtre saxaar bi la jaar cëpp mais sëñ Bara def na ñu wàcc ñu topp ànd seen àll di mel na kuy daw topp laay ak seen àll loo ko seen ñaari maanaam sax la ñii di ñëpp ndax saa yu dëgg la di ñëpp xam nga loolu moom daal kon ab jënd yàgg naa am foofu seen àll suñu la ngay bi mu koy nekk sëñ Cheikh nëbb ko dafa ne ko benn làmpoo pour nit ñi rek ci lañ soppee ci poudre pour ñu cëpp daal nee na àgg nañ fi yàgg ak suñu ñaari laxasaay te saxaar ak suñu nee na ñu nekk ab diir ba saxaar ak si nee na bi saxaar ak si Sëñ Tuubaa dafa def jàpp ci buntu yi gën a ko yàkkante wàcc bi mu ñëwee rek suñu baara suñu lay ngay ak suñu ñaari laxasaay suñu baara Sëñ Tuubaa Mouhamad Lamine Gueye fi ngeen jaar Ahmad Lamine fi ngeen jaar bu Mbàkke ñëw nañ fa la ñëw Mbàkke ñëw nañ bi mu ne Mbàkke ñëw nañ sëñ Cheikh mi ko suñu lay doon net li moom moo ne suñu Lamine Gueye fa ngeen jaar lañ Sëñ Tuubaa ko moom mi koy laaj yéen ñi ko def ci ump leen mais sëñ bi ne taal ngeen lay dëj taal ngeen lay dëj kon ba noppee ci loolu ci day li yaatu ndax man mii dem naa ba làmbam na bi sëñ Tuubaa bi ñu ko dugalee di ko sànni ci fi ñuy wax biir ci benn àll bu dëndëm àll bu ne ci dund bi ci biir géej gi moo ko sàmbalaw bañ ba demee ba diggante suba ak takkusaan ndax booba fajar lañ fa jógee jëm 4 heures jëm 5 heures ñu départ ndax loolu day xisab bu dugg la wax naan sëñ Tuubaa laal ci agsi ndax sàmbalaw bi dafa lekkoon ab tempo ñu indi ko Gabon boole ko sëñ bi nag di ko sànni ndax dañ ne woon sëñ bi bu ñu ko sànnee lamb sàmbalaw ba fekk na jëf gi ñaar yu ñu ko daan def te fekk lamb sàmbalaw ba dafa lekkoon ab tempo ñu ko yóbbu ko foofu mu nekk kaso de travail nga xam ne daan foofu ay pot sambre yi di ko tuur ci dex di ko raxas ba penam matin ñu daje sànni sëñ bi ñu ko sàmbalaw ñu ko bàyyi nga demee Sénégal dana jaxase waa réew kon nañu ko war sëñ Tuubaa sànni bañ ko yóbboo kaka sànni yoon dafa mel ne diggante si baat tàkkusaan la fa àgg sëñ bi julli rek sàmbale wii sëñ bi julli rek ba mu yàgg sàmbalaw bi daal di bokk sëñ Tuubaa daal dem neex sëñ Tuubaa julli ba noppi daal di koy geesu sàmb daal di muuñ sàmbalaw bi ne ko sëñ Tuubaa sëñ bi fii du barab reer mu ne ko sàmb moo sama xel ne bu sa xel ne woon reewal na laa jàpp dégg mu ne ko yaa ngi fàttali mi demee bi nekkee suufu Jolof ci réew mi nga ni maa ngi mënuñoo bokk suufu Jolof xëj bi suufu Jolof ba tey ñu xaj sama den sàmba ne damaa doxoon rek waaye yow rek laa yaakaar bul fàttali bu Mbàkke Sëñ Tuubaa ne ko yaakaar na yàlla mu yaakaar sëñ bi ne bu gën a jàmmoon mu gën a tiit yaakaar na yàlla xam nga suñu sëñ bi lu ko waaye ba demee ba waxtu bu jóg war a dem dafa ne ko sàmba dajale bagage Sëñ Tuubaa xëccal boppam bagage yi daal koy róof ci looy doxoon ni ko sàmba lemal daal te boor sama ginnaaw mu ne ko Mbàkke yi mu war mu ne ko kon ma dem Mbàkke ne sàmba ni nee na bëri ñalal ci ginnaaw bu tedd moo ko doon sëñ Mor Moussa ni ko sàmba gëmmal la mu daal di gëmmu bi mu ne bër boobu mu piis benn bët bi xam nga yëpp bët yu réew ñu mu xit bi des tuuti mu ne ko sàmba xoolal ñu xool muy fañ leen di jële wala fañ leen di sànni mu ne ko ndax sàmba sax tooñ nga ma ndax bu ma soñoon ngeen daan nag man ci ñàkk dégg ndigal moo tax sa dëbb nga xam ne sàmbalaw bi ñu ñëw fii benn bët dafee daal waaye sàmbalaw ba naan wax sëñ Modou Moussa seen bàyyi la kenn ci yéen xamul kenn ci yéen xamul seen bàyyi nga xam ni kon mel na sëñ bàyyi defoon ci diggante dara ak Louga sëñ Tuubaa def na ko diggante waaw ndax day moo xam ne sëñ Mala Gueye daan wax naan baatin lii génnee mutit moo ko war a génnee du dem bu muti ñàkk xam nga opération moom bu dee muti ñàkk lañ koy def sëñ Mala Gueye naan baatin moom lii génnee mutit li feeñal mutit moo ko war a feeñ kon nag day dem bu muti ñàkk loolu am na solo loolu nee na baatin moom
comme ni ko nit war a rus a génnee dafay mel ne jigéen bu gis bërëb xam ne li muy rus a génne ci marché bi nag gis naa gaa yu baax loolu war na def ndax sëñ Bara boo xam ci masal ko jiraan bi mu jëkk wala yu wax di wax am na wàllu yoo xam ne dañuy naaw ci kaw jaww ji kon ñooñu Serigne Bara bokk na ca ñooñu Cheikh Mamadou Lamine bokk nañ ca Serigne Touba it moo leen defal loolu ginnaaw bi mu amee ndigal suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla li muy defal am jàmm ña koy topp ñëpp dañuy am ca loole ndax xususiya la Serigne Touba moom fadal xususiya la moom Serigne Touba ndax li mu am du ak jàmm ndax ñu fi gënoon a yàgg dàq fi jàmm ba ci Iblis ku dàqale jàmm na ñu def ko suuf ci pël ndax waaye amu ko ñi ko jiitu amuñu ko ci ginnaaw kenn doon kaam waaw ndax Serigne Touba ni mu ko waxee suñu borom lu mu ko xamal dafa bay xamal ko ba nga xam ne xamal na ko la jiitu Adama ko wax ala ni maa kaana xamal xam man kaan li kaan wa teel kon ak teel ko moom dafa amul yemukaay kon moo tax Serigne bi fépp fu mu bëgg a jaar rek war a ñëwee fu mu bëgg a jaar rek loolu day yomb kon bu defee xam naa xam la xam fi sa bi na alfarsa bi ndeysaan loolu am na solo kon tey ñu diggaat Serigne Bara dañuy digg ndax Serigne Bara bokk na ci jagle gi suñu borom subhanahu wa taala muy moom Serigne Touba ak seexale ko moom nga xam ne ci yeneen seex yi bi Serigne Touba demee ci géej gi ci ginnaaw leen borom daaru seexal waaye Serigne Bara tawfeex gi am mooy Serigne Touba moom seexal kon ginnaaw géej gi bi Serigne Touba nekk ci géej gi la mu doon liggéey Serigne Bara waaw kay bi nga waaw fii si laa jëm si woon waaw góor waaye sëñ Dame sëñ moom dafa xamoon ne Serigne Touba bëggoon alxuraan sunna mos cee monsieur Diop gis nga maanaam daf si am loo xam ni tërul neex wax waaye ku mel ne soxna Fatou Issa li mu doon nett li ko sëñ Touba waxoon ni ko maa lay taxaw ginnaaw bi ñu nii sëñ bi génn at na ñu mun waxuñu dëgg ndax moo ne moo may taxaw te lu loo xam dana ko def kumpul moom xëy na ump ko waaye am na xamatuwaay seen caay-caay mosu nañu def benn rapport fii daal di sëñ Touba génn àdduna jënd la sa maam Thierno ak yenn bagaal sëñ Touba génn àdduna bañ jaaxle ci lool su maam Thierno di commissaire ba sëñ Soxna Fatou Issa ne ko Thierno lu lool waaye yooyu dugg yi ni barna loolu maa ngi gis na mu mel ne kuy commissaire rek bu xew mu ne ko mbàgg sa doom sa mag di baax la ñuy wax ni moo génn àdduna sa doom di baax mu ne ko wax ni dëgg moo ne woon dana may taxaw bu ma def ci bàmmatu lu wax dana ko def waxuñu dëgg ci la ma dina firee xam ne ñu wax dëgg du dëgg wax nañ sax ginnaaw bi suñu feeñ la waaye ñoom Sëñ Bara moom nekk ci ndigal Sëñ Tuubaa ak dund gi dund ak Sëñ Tuubaa xam nañ ne ku yàgg ci njaw di njaw moo tax sëñ ma lay ngay dafa wutoon ab sàkk làkk xat ci njàmm di sab xalima yi dugg ci biir di ko sax Sëñ Bara naan biir foofu daal di ko jox Sëñ Tuubaa addi am na sax kaar boo xam ni Sëñ Bara moo ko bindoon jox ko Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo jëmee boo gisee ku dem ci kitaab bi nga joxal ma ko xam nga kon kii wax loolu moom xam ñu génn waaw waaye sëñ laaj génne na moo ko nekk sans waajur sëñ Cheikh ndax dama bëgg firnde ndax da nga naan jël naa ci jël ci diw bu doon suñu sareexa yi sax loolu nga wax jël naa ci jël ci ba ci yonte bi léegi sëñ ma lay ngay nee na satee xalima yooyu sànni si ñetti junni xalima bu bind bi junni la xalima gi mi maas junni la xalima gi mi tombé junni la mu ñetti junni xalima mu foofu sam doon sant xalima yooyu dugal ko ci biir gaal bi mu dugalee ci biir gaal bi xëy na am nañu xëy na jàkkaar nañ si daay suñ baali xel ba muy mel noonu waaye sëñ bi lañ koy nee na bi ma takkee baal ba mu set ba mu dëgër nekk yéen bi ci biir làkk bi man ginnaaw gaal ne sama kurus ba mujj gisatuma gaal sëñ Tuubaa xam ne ko jam naa ci xalima yi bi mu jël genn xalima la fekk ma des moo tax mu daaw sëñ bi génn at na mu waaw ñu de mun saa bu ñu wax bu bëggee wax moom rek wax moom comme ñoom xamante ne kaay nga ko tim bi ko joxe Cheikh Ibrahima Fall ni ko boogee ko ñëm ci tali la joxoon xam nga Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe mu ne gaa bi suñu baari bii jar na jàpp na daal di yónni taalibe ñuy wax benn nan si Ibrahima suñu Ibrahima suñ nduur mu koy waxee nduur la sant moom la Cheikh Ibrahima Fall yónni jox gaa bi
mu yóbbu ko bi ñu ko yóbboo ci Gabon boole ko yeneen bagage dama Cheikh Ibrahima tànn bi mu demee nee na maa ngi fekk Sëñ Tuubaa di dugg di bind kenn wétlu ko fekk soloon ba xam ne laax bu ñuul Sëñ Tuubaa soloon kenn wétlu ko nee na fekk Sëñ Tuubaa di bind ba mu yàgg mu ñëw nuyu ko mu Sëñ Tuubaa ne ana nga bàyyi ko mu ne ko Sénégal laa bàyyi ko mu ne ko ana ci koo bàyyi ko mu ne ko Ibrahima ci Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa ne gaal yi nga yor ko am kàpp ab kaal nekk njëkk ma koo jox dégg nga mel na yëgul gaal gaal yi nga yor ab kaal nekk njëkk ma koo jox mu daal di seet bagage yi ba jël gaal jox ko Sëñ Tuubaa nangoo ko ñaari loxo daal koy fóon daal di ubbi daal di tuwaat daal di ubbi daal di tuwaat daal kii la baal mais ne ci gaal fàtte bagage yi des ba mu yàgg def naa sëñ Ibrahima noonu lu xam Sëñ Tuubaa xam ne kii ëpp na sumb sëñ baara mu ne ko topp si ma xamal def ci baara keroog ci waxtaan sëñ baara diir la ñu woon moo ñëwee sëñ baara nekk naa fexe ba dem fa xam nga ko ni ko sa gars yi naa ko waaye waa ko sëñ Adama Gueye wax na ne sëñ bi nee na sëñ baara mos kaa nga xaaj na aaj na ko lii kaa nga xaaj na aaj na ko lii te li ci yéega si mooy bi mu bisee ci géej gi xanaa bu ci àggee daan na gën a leer saa si bi la ngay boole wu ci xel mais si doole ko àndaale kon ñoom mosu ñu ëmbanteeg moom mosu ñoo ñàkk a liggéey ci moom ko ñàkk a liggéey bu suñu borom bi ndam ndax zaahir si rek day mën a firndeel baatin bi waaw jeex boo xoolee ci zaahir si nga xam ne moo la tubaab bi defal rek ñaanal nga nekk fii di wax ku nekk Dakar wala sax ngeen di gisal ci Ablaye Ndour li mu wax Ablaye Ndour si daal Cheikh Fall ñu joxoon si baat daal si Ablaye Ndour kon ñoom si baatin bi daan demee si ñëpp ndax da daan seetlu ci baatin comme xese boobu ñu ci nekkal ci Cheikh Ibrahima Fall taalib bi boobu yaa ko ak sanu Cheikh Ibrahima Fall toogoon ak taalib yi fi mu toogee ba càgg catal kaala yi mel na luy toq na bu ñu ko laajee daal ne ko léegi moom sama benn taal bi loolu ci géej bi sàngam moom la waxee tamit ñooñu seen baatin mooy correspond kon Sëriñ Tuubaa moom la am réseau yaatu am réseau dafa yaatu képp ku soxla dem kon noonu ko waxee am na solo lool ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa dund gi nga xam ne moom Sëriñ Bara doon dund ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa léegi bu ñu bëggoon a xam Sëriñ Bara ñu léegi seex Sëriñ Tuubaa yi loolu it bëgg na ci ak leer ñi nga xam ni Sëriñ Bara fekkoon na leen ak ci ginnaaw ñu ñëwaat ci ginnaaw Sëriñ Bara ñooñu nan ban taxawaay Sëriñ Bara am ci yow waaw Sëñ Bara xam nga maanaam ñoom li ndax kër yi wax bu ñuy bëgg dañuy bëgg ngir yàlla bu ñuy bañ dañuy bañ ngir yàlla moom li ma doon wax nag alxuraan ak sunna sariatu mutahara xaqatu munawara li may wax ni moom la doon dund ndax am na ko mas a ñëw fii yor aw fas wuy fecc bi mu ñëwee jub Sëñ Bara daal di laal fas wu fecc Sëñ Bara dafa ne ko dellu fa nga jóge woon ndax ku fecc loo aw fas bu la tëggalee nga fecc nga xam ni mu daal dundee sunna nga xam ne dara ci jaaxal suñu nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko xam sax ba Sëñ Bara ba Sëñ Tuubaa daan dugal mu di ko bindal kenn du ko fekk xam nga loolu kon fii ne maanaam gis Sëñ Tuubaa moo gënoon yomb ci jamono yooyu di gis Sëñ Bara fi mel léegi ndax moom Sëñ Tuubaa dafa defal kees boo xam ne dafay nekk am kees boo xam ne kees jigéen ñi la am kees boo xam ne kees dongo yi kees gi mu defal gi mu daan teg Sëñ Bara kees booba bala nga àgg ci kees boo nga ñaata Sëñ Tuubaa nekk Sëñ Tuubaa kenn du ko romb dugg ci biir mooy li ma ko wax ci màggal li mu daan jëfandikoo sax Sëñ Tuubaa moo yónni fi ma sàmm wala kenn waaye comme yónni doo ñu naat na benn bis Sëñ Bara di bind yàgg Sëñ Tuubaa léegi lu boppam ñëw fekk tiim leen ne xalif la muy si wala bu leen yokkati bu leen melas ko noonu nañ ko firnde sax benn bis di leen di gardeel ñu ci xew ndox mañ fa nekk Sëñ Tuubaa tàngal boobu ca daal ñu jox leen xam kon boobu doo ngay li leen xew leen baax nag gannaaw ko tere doo liggéey suñu borom tere noonu suñu borom tere ak yeneen yu bëree bëri nga xam ni ku mel ne Sëñ Bara Mbàkke mi nga xam ni bu buy bind ñëw na fa war a daal alxuraan Sëñ Bara Sëñ Tuubaa yabal Sëñ Bara Mbàkke ni ko demal ci boobu sa baay daal la nga xam ne Sëñ Bara bu njëkk yëkkati ëlloo teg ko ci kawam ni ko Bara neex ñaan baax nga xam ne loolu lu ko fëttiwu ko ba ni ñëwee daa ñëw fi ñoomee dañ jaan way xam nga nga xam ni dafa mel ne
barke bis ak nangu gi suñu borom nangul Sëñ Bara Sëñ Tuubaa da koo xamoon ndax am na benn bis mu ngi woon Sëñ Bara fekk mu nga ci léegi bay bind yooyu ay jataay léegi bi Sëñ Bara ñëwee Sëñ Tuubaa wax ko li mu koy wax mu gis benn der bu rafet ci wetam Sëñ Bara xool der bi xamee ko lool waaye ñi mu ko bi ko Sëñ Bara waxee ne Sëñ Tuubaa waxee ñu ko wax muy dellu Sëñ Tuubaa dafa yóbbaale der mu jël der bi yóbbaale ba mu àggee dafa der bi soxlaatul ndax xam naa xew mu ne xew na Sëñ Tuubaa xam moo tax mu jox ma nga xam ni loola ku mel Cheikh Modou Fadel nga xam ne dafa faa fekk nga xam ni moom la ñu jox der ba ni ko demal ko sa baay baax bi mu demee ba nekk xalifa ba mu demee ginnaaw gi dafa wut dara bopp laa doon wax ginnaaw gi dafa wut dara bopp ñëw fi Sëñ Bara toog mënu ko xëpp der ne ko der bu njëkk moo war a mujj bi der bu njëkk moo war a mujj bi nga xam ne yu bëree bëri yoo xam ne Sëñ Tuubaa leen daan boole ko mel na Sëñ Bara ngir mel na koo xam ne dafa bëgg ñu def tamit ñu barke nga xam ne moom lu mu laal rek day barke am na benn bis Sëñ Bara Sëñ Tuubaa di ko bindoo mel ni wàññi waaye moom Sëñ Bara ni ko Sëñ Tuubaa lay dégg Sëñ Tuubaa ni ko ana la ma doon bindoo mu ne ko Mbàkke dafa mel ne bëri moo dafa joxe ngànt mu ne ko Bara neen wànneen bàyyi nga taalibu jàmbur mu ne wànneen bàyyi nga taalibu jàmbur wàññi ma daal di wér xam lu mu wax rek mu jëloon lu mu wax rek suñu ko loolu yëpp day ci ak nangu ci ay waajur ndax waajur mooy lépp ok tey gis nañ ni maanaam mbaaxu waajur buñ koy waxtaanee doom yaa tax ndax koo gis ñuy nekk ak baax ay doomam a baax ndax fekk ñu seeni waajur kon Sëriñ Bara ak baaxam moo taxoon ñu mën koo waxtaanee ndax waajur Sëriñ Bara mën na leen bañ a xam ki ci gën a siiw bu ñuy wax dana soxna Fatou bu dee Sëriñ Tuubaa soxna Jaara kon ñooñu soxna yooyu ne ko soxna yoo xam ne liggéey leen suñu borom daal na seen liggéey kon ku ñuy tudd rek doom jàkk ku ñuy tudd rek doom jàkk ndax ñoom ñuy tudd doom waay kuy tudd rek baax doom moo tax ñuy tudd waay kon loolu am solo kon xam naa bu ko defee mën nañu wàcc ci ñi nga xam ne nag ñooy yeneen cheikh yi maanaam xadar bi ndax gis nañ réew dafa yàggoon bari woon ay kilifa diine te kenn ku ne yaa ngi foon kenn ku ne seen kër seen tubaab di la ko nangoon comme ni ma ko waxee rek fu jël rek seen tubaab ku ñëw ci moom la soobu rek ndax kenn ku ne gis nañ ni weer du xaaj seen tubaab tërbiyo la ko juróom-ñaar ñi di juróom-ñett waaw weer di jàng tërbiyo juróom-ñaar ñi di juróom-ñett ak gaz yi ba ni mu jote weer bu boppam muy almaakos ca fi nga xam ne mooy moom kon gis nañ loolu lépp lu am solo kon bu ko defee ci Sëriñ Bara ak waa kër nijaay sax mën naa ne ñu bari ay muxaddam la noonu ak yeneen seex si nga xam ni wala yeneen muxaddam yi nga xam ne boo ko doon yow tund wi Sëñ Bara loolu léegi bëri ni mu daan léegi sëñ bi rek ñoom ñëpp ci alxuraan sunna la dundee ku mel ne Maam Cheikh Mbaye ak ku mel ne si Abdoulaye Seck si Mor Samb ak suñu Mor def naa suñu Mor Sey lañ koy wax suñ suñu Abdou Sey def naa ak ñu bëree bëri ñoo xam ni danaan seq ak ñoom mujjoon nañ ñoom sax ñu bëree bëri ci tund bi bu daan bëgg a taw bu daan bëgg mu taw dañ daan ñëw Sëñ Bara di ko ñaanal waaye ñoom xam fi ko Sëñ Bara fi ko Sëñ Tuubaa tegoon ndax fii ne Sëñ Mandoy Ngoye moom ndeysaan nga xam ni moom Sëñ Bara defe naa ni ñetti at la ko magee waaye dafa taxawoon ak Sëñ Bara yu ci bëree bëri ba Sëñ Tuubaa daan woo Sëñ Mandoy Ngoye di la àndal Sëñ Abdou Samb ñëw na fii ci màggal Sëñ Bara gi mi ngi ci YouTube bi boo dee Tuubaa dafay daan koy dina ko di génnee Sëñ Abdou Samb dafa ni Sëñ Mor Samb mais ak Sëñ Mandoy Ngoye Sëñ Tuubaa boole wala Sëñ Bara ni leen boole naa leen Sëñ Bara yi saa bu jógatee da ngeen jóg bu ngeen jéggee da ngeen jóg bu ngeen jéggul da ngeen jóg xam nga kooku ak boole waaw teewul nag tund yëpp maanaam mbind mi daf maa xaw a sori waaye man ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëñ Bara ñëpp ci bari maa ngi seen tur mbir mi daa xaw a sori te bëggu may dagg waxtaan bi ma jëlee waaye li mu daan dund daal mooy alxuraan ak sunna li may wax nag seen xarxatu taxaar ak xarxatu na war ci bëree bëri daanaka seen jotaay ñoo ko daan bokk bu ko mel Sëñ Moussa Sarr mais nga xam ne moom tam ak njëggul Sëñ Tuubaa Sëñ Bara da ko jaar ba ni mu ñibbisee géej gi sax moo ko wax waaye ñoom ñëpp tamit ay nit yàlla ñoo xam dara ñun leen dul yàlla alxuraan suñu daal mooy ñoom ñi seen dañuy jaaxal ñoom ñoom ndeysaan loolu am na solo ndeysaan
moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa radiya kon ñoom foofu la nekkoon. am na ci doomi bàyyi yoo xam sax am na ñoo xam ne yàlla yu may lañ jokk am na ku mel ne sëñ Jibril Gaye ala moo juru alay safar mais si yëppal moom sëñ Jibril Gaye moom sëñ Baara ñoo bokk waajur am na ci ñoo xam ne dañoo jëm ci yeneen tarixa yi waaye daanaka am na ci ay doom waaye nag ñoom ñëpp jàpp nañ seen xol ndax lislaam nag lislaam nag moom lañ doon tool ci way ci tool lislaam moo leen ba muy jébul la fekk nag mu mel ne sëñ Adama Gueye moo njëkk a jébul sëñ Ibrahima Sall Njaañ sëñ Massamba Diop Samb sëñ Dame Abdourahmane Lo sëñ Modou Gueye Jëm mooy sëñ Daara Assane Ndiaye mag ñooñu ci ñëpp daal ba ci kii naa ñu bari yoo xam ne mënoo leen leen ñëpp am na ñoo xam ne ñu njëkk a jébbalu ñoom ñëpp amante yoon ñu ay relation ba ku neex suñu am suti jaxate mi nga xam ni moom tam benn bis dafa bëggoon watu xëy na ñoo leen féete woon ndaw sëñ Baara ñoom kaay moom la mi ngi ko watee ba noppi sëñ am suti jaxate dem ci sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal sama watee fi sëñ Tuubaa tiim bopp bi te dem ba koy bëgg a ñaan tax ana xam sa ko la wat mu ne ko sëñ Baara Fatima di ma wat tax xam sa Baara la wat bi jëkkal tax moos Baara la wat bi jëkkal ñu fi jóge sëñ am sa tur dootuma watooti sëñ Baara watuut bàyyi kala mu sëq lool waaye xam nga nitu yàlla yi comme li nga wax dañu am connexion sëñ Baara yëg ni sëñ am sa jax watuut moo yàgg wax sëñ Soagay ni ko demal nit ñi sa bàyyi am sa jaxate bi ñëwee di am sa jaxate sëñ am sa jox ni ko nan kan nga ànd nga bàyyi ko ma ne ko man a Moustapha sëñ Baara moo ne mooy nuyu si la sama baay ma ne ko sa baay daa bëgg mu wat waaye kay war mooy war sëñ am sa jaxate bi ne fi jóge léeg-léeg mu tax ne loolu sëñ am si xam nga sëñ Moustapha moom saa su ne mu ngi ci ndigal léeg-léeg sëñ Moustapha sëñ Cheikh Mbacke di ko liggéeyloo wala yu mel noonu nga xam ni day bëgg a watu waaye waa kër buñ ne ko mën nañ laa wax danaan ni bàyyi leen Moustapha nga xam ne dem mujj si Moustapha moo ko wax ni mu génne àdduna kenn moo ñu tudd noonu laa nga dégg man non sama tu'addu man bàyyi ko la ilaha illallah kon bay nu sëriñ Ba déggoon na ko kon xam naa ni bu ko defee rek li ñuy tuwoo yëpp sax xëy na du mën a doon ci benn jotaay am naa ay jotaay mën nañu koo seq ci waxtaani sëriñ Ba comme ni nga ko waxee ndax war nañu dikk ci mag ñi àndoon ak sëriñ Ba lu am solo loolu it dañu koy jàppalaat yeneen jàpp incha allah kon xam naa ne bu ko defee rek sëriñ ok jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine waxtaan yoon na solo comme xam naa ni li ñu wax rek mënut a yem ci benn jotaay ndax sëriñ bi wax dem ci géej gi ginnaaw ñu jógee ci bi ñu bisee dem gànnaar ba ñu fa jógee jaar Thièyeen dem ñu seen jaar yi yooyu yëpp bokk na ci waxtaan bi sëriñ bi fekk na yu mel noonu kon xam naa bu ko defee rek Cheikh bi la ngay tàggatoo incha allah bu ko defee ñu dem ba yeneen jamono incha allah. waaw xam naa ni ñu gën a góorgóorlu bu baax sax xam ki ñu àndal mooy kenn nga xam ne lépp dafa sell ndax fonk sharia mënut a weesu Sëñ Tuubaa ne la say këri àddina amul ñu ko dëkkee am na ñoo xam ne leen ko waxoon dana jaafes waaye ba tey sëñ Cheikh nee na ba tey Sëñ Tuubaa nee na ko ndax mos baal say këri àddina amul ñu ko dëkkee waaye teewul boobu la gën a sonn ci jàmm yàlla nga xam ne moom dafa bëgg yàlla ñoom dañ daan jaamu yàlla ngir màggal waaye déwul jaamu yàlla ngir bëgg àddina war a sawar nga xam ni koo xam ne yow mel na def leen si këri àddina mën nañu ko dëkkee nga gën a sonn lu leen leen san dañoo xool la soxna si waxoon ni ko noppalal sa bopp gannaaw suñu borom lim la def la lépp mu ne ko ndax kon lu ma jàmm yi sant loolu naa doon jàmm yi sant kon waaw kon ñoom foofu rek lañ nekkoon waaye dafa mat a bàyyi xel ni ku toll Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppoon ci ay bëñ yi ñu toll mu taamu ci dëggoo ak mbindam taamu ci mu taxaw leen ndax Sëñ Tuubaa dafa ne bis bi gën a màgg ci man damaa ñaan suñu borom mu defal ma bis bi gën a màgg muy bis bi may dajeel moom bis bu muy dajeel moom nag sëñ Bara sëñ Lamine taxaw ko ba biir nga dugg ci biir barab bi ñoom ne ci biir nangu ko seen loxo ñoom mu ci jëm moom suñu la ngeen sama loxo mu jëm ci Sëñ Tuubaa gi te Sëñ Tuubaa moo leen ko santoon kon daanaka loolu de firnde doy na sëkk ni ñoo amuñu morom ndax Sëñ Tuubaa ñu gën a fonk
moom lañ def yow mooy taxaw jëmmoon ci lam gën a fonk mooy liggéey yoon bi moom lañ naan def kon lépp tag yonent bi ak julli ci moom maanaam lemul lenn loo xam ni weesu na ci li mu leen di liggéey loolu lu jëm ci li mu liggéey moom ci bopp am na bis sax te daana jëflante moom lu mel ay waaji bàttit am na ko suñ Cheikh nee na xanaa ci jërëf la koo xam dafa dem si woon ci foofa réer sëñ Tuubaa woo sëñ Baara ak sëñ Madame Ngay ak sëñ Baara Xalifa nee dafa am jëm si woon ci dëkk bi te réer dem leen wëri wut leen ku leen ñeenteel te ngeen wëri sëñ Tuubaa bi mu leen jëm leen fenn dafa leen ni dafa am ku jëm si dëkk bi te réer wut leen ku leen ñeenteel te ngeen wëri ñu génn di wut ku leen ñeenteel am ko ni ci wuti tudd sa ñeenteel loolu suñ baal bi ku def dem tamit suñ wax doo ko gis ñu am ko julli mën naa leen ñeenteel kenn ku ne yaa ngi laxasaay sa laxasaay defe naa suñu day nga yor ak sax la dana faral di yor nee na ñu koy wër di ko wër ba mu fekk tar si yàlla ñu bëgg a faatu ngir mar lu mel ne ab teel léegi ñu jël ñetti kaale ñoom ñu takk ko jotul ndox ba sëñ Tuubaa dafa ne gudd ku leen ñeenteel ñu wuti kaale ka leen ñeenteeloo takk ko mu jël ndox ñi fi jël ndox la ko xëpp di ko mos di ko xëpp ba mu xim ne mu ñu ànd ak mu yóbbu sëñ Tuubaa nga xam ne maanaam déggoo gi mu déggoo ko sëñ Tuubaa nga xam ne li sëñ Tuubaa dafa ne ku def lu mu def moom gis ko nga xam ne ba noppi ni mu mën a jëm leen fenn ñoo sëñ Tuubaa bi bopp ba gis ko loolu lépp ci déggoo bi moo ko war waaw ba xam naa ni ñibbi si géej gi ni ma ko waxee woon sëñ Moussa Sarr moom moo dajal moom ci ñëw sëñ Bara ne ko xof lañu tëjee ñëw sëñ Bara ne ko dafa dégg naa ku baax ki dina ñëw saxaaru ko muy benn fan ci weer koor fekk sëñ Moussa Sarr moomu dafa joxoon boppam sëñ Tuubaa ndax dañoo daje ci benn lënd mu xool sëñ Bara ni mu yéemoo mu yàgg mu ne ko xanaa sëñ Bara amoo ko sëriñ bi mu ne ko kay am naa kilifa mu ne ko sëñ Bara am na ko la mat kilifa ci kaw suuf mu ne ko am naa kilifa mu ne kooku xam ne mu ne ko sëñ boobu yóbbu ci géej gi wax na ni këñ boobu yóbbu tubaab nasaraan yi yóbbu ko mooy sama kilifa mu ne ko jokk naa ci moom gis na ko tey da nga def ko seere bu ma fekkee taalibe la fekk bu ma fekkul xam ne ab taalibe moo faatu waaye doon naa sama gis na ko tey sëñ Moussa Sarr moom moo ñëw fi sëñ Bara ne ko dégg naa sëñ Tuubaa dañu saxaar boon sëñ Bara nag mooy wax loolu mu ne ko déedéet mu ne ko nañ daal di foofu kon ñu dem sàkkal ba nekkee ba mos dog ñuy ràcc dog yi ñu dégg su jeex saxaar yow ñu bàyyi fa dog yi ñëw ñu ñëwee ci saxaar am ko def diggante ñaari dog yi ñu sëñ Tuubaa ñoo ngi leen dugg leen dugg ci biir saxaar lañ nuyoo sëñ Tuubaa ak suñu ci biir saxaar ñu ànd ak moom ba wàccaatee dugg suñu Moussa Sarr moo ne woon gannaaw man liggéeyal ko dara bàyyi leen ma wàccee bagage yi moo doon wàccee bagage yi ba wax na ni am na gaal boobu diis goo xam ni sëñ Bara moo yem sëñ Moussa Sarr yaakaar naa yéen seen sax seen maam xam naa boo toppal maam lañ ci moo ko yem sëñ Moussa mu wàcce ñu dee ba xaaj guddi nag sëñ Tuubaa wool sëñ Bara mu daal ni sëñ Moussa Sarr mu topp ci ginnaaw ñu dem ba guddi fekk lu ko jiitu sëñ Tuubaa jëf leen naafila ni lay seen bi la attoolu wa joogu ba ci wasoon maax du ko doon nabbikum ni leen sas waa mbokk mu ñaar gis bi ni si kon ñaari guddi weer koor kon guddi ko jiitu daf la même sal kitab la kon ba ci lay bind du leen sas waa mbokk nag moo tax ñu naafila kaamil fii ci daal par weer koor loolu tamit dafa mat a leer xaaju guddi nag sëñ Tuubaa moo sëñ Bara mu ñëw ànd sëñ Moussa Sarr sëñ Tuubaa wax moom ba nag lu ko Moussa Sarr mi kat daf laa joxoon boppam defoon ko seere mu ne ko ànd na mu ne ko mos laaj sëñ Tuubaa ne ko ay xaaj na ay xaraamaan def yoo xam ne ak i xéewal yoo xam ne ko mos nañ ko laaj sëñ si njëkk a wax waaye ñu koy wax Moussa Sarr daal di ko bool naa sëñ Bara bi moo tax daanaka jamono yëpp sëñ Bara la fekk nga xam ne kon mel na ni boo ko doon tënk bi muy tukki ñu koy wax yow ma xarit yow ma sax si saa mi na xasar li ximmat muxtaari fii sax sabar waaw loolu moo andi ba mu jógee Mbàkke Baari jëm ci géej gi ak lu ko jiitu ñoo ko gunge ba muy dem wax naa ko ba mu ñibbi ba mu nekk géej gi gis nga daan deflante ak moom ci wàllu baatin di ko yónnee ay jeneen bi ñu bisee géej gi gis nga ñoo ko gàttal ànd ak moom wàccaat ko bi ñu jógee la bari jàpp si Cheikh ba dem juróomi fan yi sànnoo si weer juróomi fan yi koor yi sànnoo si ak bu ñu dee Daaru Salaam kon ba muy tukki
ñoo ko nga bi mu gisee ñoo ko gàttal bi mu génnee àdduna ñoo ko taxaw kon nag yaakaar naa foofu bu doon lu baax maa doy kon nag ñun ñi nga xam ne yàlla def na tawfeex la ñu bokk ñoom war nañoo sant yàlla te xam suñu baadam daan dund mu ñu wax sariyatul mutahharakat dina war dund alxuraan sunna nga xam ne suñu baadam ci la ñëw day wax naan ñoom ci lañu ko jegee ci mi lañ daa wax naan sama kër gi sariya laa ko sañ ci njëy ak sunna képp ku ko ñàkk boo boolee sa bopp moom la liggéey moom boole ko ci bopp yow ñoom sariya ak taal bi ba fëkk ndax am cër boobu ba noppi am jëm la woo ngay daw ak di ko liggéeyal yaakaar naa ne yéeme na daal xam naa kon nañu góorgóorlu te xam ni am na ci loo xam ne nag moom yow laa koy bàyyi ni ab taalibe war a mel soññ bu baax waaye taalibe si bàyyi te xam ni ñoom ku am lu kenn amul da ngay jéem a góorgóorlu jéem a raw say morom dafa am benn taalibe bu ñu sëñ Massamba Mbacke siyaare ba noppi bu siyaare ba noppi suñ Massamba di ko ñaanal muy wax ci xelam daal ci sëñ Massamba ak ñu jëm jég ñu sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa kenn mënut a mel na moom sëñ Massamba nag kenn mënut a mel waaye ku jéem a mel na mu raw lu bari voilà waaye ñun duñ jéemee topp ay tàngaam daal raw lu bari waaw war na nañ góorgóorlu bu baax ci taalibe tax xam ni te sëñ moom ni nga ko waxee léegi bu doon suñu borom bëgg taalibe moo koy jariñ waaye bu dee ab sëriñ bi taalibe sëñ Tuubaa nee na bëgg taalibe bëgg sëriñ bi moo koy jariñ mooy Cheikh Fall waxoon ni am nañ nday bi am soow te mu muur muur moom mooy bu am feebar mu ñu am na nday bi am soow te mu muur liir bu nangoo nàmp rek am kàttan moom Cheikh Fall waaw ñu ngi nuyu baax tënt nuyu rek di waa Guyaar Sarr TV bi di si Dame Sarr di sant bu baax ci yitte ji nga am ginnaaw bi ñu jiite Cheikh Abdou Gueye mii nga xam ni mooy daane ci ak ci te xam ni moom Abdoulaye Gueye day wax naan maanaam ku sa baay rafaate la ñàkkal faat waxtu wër waaye koo xam ni sa maam lañ ko jox alxuraan boo dee jàngal alxuraan moom da ngay daal di wàcc waaw di ko ñaanal baax di seeral ñëpp ni moom ngërëm suñu baax donc lay sax waaw nit nag mooy dem faaw nga am gàllankoor ñu lay gàllankoor waaye loolu lépp tit nañ xam ne moom daal ngërëm suñu baax lay sax te ñu ñaan suñu borom defal ko ci di ko defal borom caméra yi nga xam ne ku mel ne suñu baaram Cheikh Bara Mbodj Cheikh Bara Mbodj ak Baye Sall Mbodj ñooy yor caméra yi xam naa gën gi suñu finance bu baax ñu ngi leen di sant baax te ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf sa moom daal di tàggatoo yi am na solo comme ni nga ko faral di wax rek am kilifa yi am solo ku ko am nga solo ku ko amul solo ku wéeru yóbbu ko kon kilifa rek mooy la am solo kon taalibe li war ci diggante boobu sëriñ moom topp ndigal bàyyi tere te kon sëriñ Bara loolu moo ko may lii mu am kon taal bi nga xam ñoo yaakaar sëriñ Bara adduna ak àllaaxira doxal ko digg ni sëriñ Tuubaa lépp lu sëriñ bi nekkoon bañ ca nekk nekkul bañ ca nekk te sëriñ Sall daan wax ni roy ku baax sax nga mel na moom waaye daal ndax nga raw say morom kon taal bi war nañoo gën a góorgóorlu ndax say naan mooy def ci xelu nit ñi sëriñ bi kenn mënut a mel na moom waaw wala sëriñ bi kenn mënu koo roy si laa ko wax Cheikh bi sala sala mooy gën fi ñëpp tam ni nga ko wax ci aay ma alkaan rek fi sula sula xam yi fi la wala daal na alkaan wax waaw kon yàlla moom la ñu roy roy gi di jàng da ngay doon am comme jëmmam waaye martaba la yàlla jox comme ni saaba yi dikkoon ba jàll fekk Sëriñ Tuubaa fekkiwul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkiwul saaba yi seen liggéey waaye am na dara ju kawe sax seen dara kon loolu moom man ijtihaad moom koy noonu li nga xam mooy jumma kon bu ko defee roy moo kii waaye nag topp loo moo baax waaye day baax ndeysaan loolu sax ndax léegi da ngay ci saaj kii roy baax day roy ba damay doxee wala ba ci ak bakkat ku baax boo ko doyee seytaan mooy def ci xel nit ñi kenn mu leen roy loolu nag liggéeyu seytaan kon bu ko defee mbokk yi xam naa ni ñu ngi déggoon fii ci peñu Sëriñ Bara Gaye àndoon nag ci waxtaan bi Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye moom Sëriñ Cheikh Mbacke ñu di ko wax xutbu ñu koy xam ni ku yéemali woon ci tur bi moom it waaw kon Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk taxawaay bi yokk xel mi gën la fee bàyyi ndax loolu gën a yàgg mu gën doon jaay ndax lii dafa nekk loo xam ne lu xaw a jafare ci jamono comme dundu mag ñi faaw ñu dellusiwaat jamono ngir taalibe yi nga xam ne ñu topp mag ñi
maanaam riirandoo bañ leen a yóbbu kon loolu am solo la. bu ko defee xamante ni sëñ Cheikh moom. sëñ Madame Gueye moo ko tuddee sëñ Tuubaa. ndeysaan tax ñu bari daa koy wax ñu xamuñu woon sëñ Tuubaa. ndeysaan loolu lañ xam ne sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa. ndeysaan alhamdulilah loolu am solo la kon gis nga yeneen leeral yooyu ndax loolu bu ñu bari bi ñu bari sëñ Cheikh Mbacke rek daan wax wala ñu doon xutb kon bu ko defee ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra bi di sant sëñ Abdou Gueye bi nga xam ne moo yor daara bi nga xam ni lépp loo xam ne tafeex ci biir rek mi ngi jaar ci ay loxo lay bu ko defee ñu sant sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra bi ak sëñ Salim Boy mi nga xam ne moo yoroon wàllu soo bi ñuy jégalu baax ndongo li yoroon wàllu micro bi nag di yor fii ñi nga xam ne mooy soal yi ndongo li daal sax moom ngay wax Touba Gueye sax lépp lu jub ci wax ñu ko sant yàlla subhanahu wa taala lu ci dëgg ñu defal ci sunu maanaam ñàkk fasaala ak sunu ñàkk xam-xam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين دراعي في الدين خطر من بين الشيطان وجدنا وحولنا وقلنا وحفظنا وصفدادا ربنا أصلنا وأخذ به حاجة أقسم بعد أكثر خليل الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته وأمته وخدمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte kontaante bu baax ci ni ngeen àndee suñu seen YouTube bi du Guyaar Sarr TV di sant mbokk yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu gën a yembali ba defee rek xam naa ñu nekk ci wàccaayu jeexale bés bi nga xam ne mooy bésu Serigne Bara Gaye bi noonu taxawal tey te taxawal ko ci ndigal li nga xam ne moom la Serigne moom taxaa joxe rek mu wàcc ci Serigne Nasir mu wàcc ci taalibe yi rek loolu la ko jëfandikoo tey ba defee kon xam naa bi ñu xëyee ci suba ci wàllum njàngum kaamil yi lim bi takku na lool limu kaamil yi takku na lool xaside yi takku na lool te yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moo gën a am solo ci bis bi ok ndax jàng nañ fi kaamil yi takkoo takku waaye ginnaaw loolu ay xaside am na fi yu takku kon bu ko defee ñuy sant yàlla rek ci liggéey boobu nga xam ni mbokk taalibe yi taxawoon nañ ba mu yem kon daal li ñuy wax mooy taalibe yi dellu gën a góorgóorlu xam ne amuñu lu sëriñ bi amul ku dul taalibe yi sëriñ bi rek la ñu am waaye sëriñ bi taalibe yi doo nga la am kon ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo kon ab taalibe ak sëriñ la dox seen diggante mooy dafa am kuñ ca doxal moo xam ne mënuñu koo séddoo ndax sëriñ bi dafa am ku fi yaakaar taalibe bi yaakaar ko moom sëriñ bi dafa yaakaar sëriñ Touba taalibe yi yaakaar sëriñ bi doxal sëriñam ci digganteem ak sëriñ Touba loolu nekk lu am solo liggéey boobu la sëriñ Bara Gaye doon liggéey ci penc bi nga xam ne ci lañ taxaw di pencum Daaru Gaye sëriñ Touba joxoon ko fi ndigal mu samp fi daara di fi jàngale ba li lépp fekk fi ndax da ko waxoon ni demal nga samp sa kër nijaay dinaa fa fekk loolu nag gis nañ ni lii rek wane na ko ci liggéey bu mel nii nga xam ni sëriñ Bara alxuraan di sax sëriñ Touba tuddoon ko sëriñ Bara alxuraan bisub tey bi wane na ko ndax bisub tey bi yaakaar naa ni lu mat juróomi téeméeri kaamil ak lu topp jàng nañ ko fi lu mat juróomi téeméeri kaamil ak lu topp jàng nañ ko fi loolu lépp xam nga ni kon moom loo ko Serigne Touba moom loolu alxuraan loolu day gën a feeñ bu baax ci bés bi kon bu ko defee rek xam naa ñi wax ni dañuy tàggatoo ak yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ni def nañ ko ci bis bi tamit nekk loo xam ni lu baax la suñu borom fëlal ñu ko laq ñu ko fa yàq yëgul lépp loo xam ni xeetu njubute rek bis bi suñu borom jéggal ñu ko bu ko defee rek xam naa ñu taxaw ni fii wasalaamaaleykum wa rahmatullah